procédure la respecté dañ na song ma dóor ay coup de sommation. yow yaa ko ëpp droit kon mën nga koo rey. ndax bii nga xam ne moom lañ may fale mandat juróom-ñaari at la danaa ko yemale ci juróomi at ndax li ñu bëgg mooy démocratie sax bi. mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Futurs Médias ñi ngi dellu di leen nuyu dellu am mbégte bu yaatu ànd ak yéen ci seen émission Faram Facce ni ñu koy defee àllarba bu jot waxtu bi ñu ànd ak yéen ci seen émission bi nag li ko tax a jóg dañu leen koy fàttali rek mooy Faram Facce tolluwaay réew mi xool koo xam ni jàpp nañu ne xam-xamam ci jamono bi dina gindi askan wi ci tolluwaay réew mi ñu ànd ak moom Faram Facce ko Faram Facce nag émission la boo xam ni daanaka li ci gën a fës wàllu politique la te ku wax politique di nga wax ni nga xam ni noonu la ñuy amee politique ci wàllu wér-gu-yaram muy politique de santé wala politique sociale wala politique sportive loolu yëpp dafa nekk loo xam ni moom moo ëmb doxalinu réew loolu nag mooy li sabab émission bi di Faram Facce télévision Futurs Médias di leen ko amal àllarba bu jot ci waxtu bi mu nekk émission en direct tey nag ñu am mbégte di ci dalal Cheikh Oumar Anne moom maire la ca Ndioum nekk ministre de l'enseignement supérieur ak de la recherche tey moom la ñuy recevoir mbokk yi ci seen émission Faram Facce ak télévision Futurs Médias monsieur le ministre maa ngi lay nuyu. Pape Ngagne maa ngi lay fay di nuyu téléspectateurs yëpp di leen jégalu. bu fekkee ni ñu duggee ci seen kër yi ci seen salon yi mais ñu xam ne liggéey bi tamit noonu lay doxee. jërëjëf monsieur le ministre wax naa ko léegi ministre de l'enseignement supérieur ak de la recherche nga wutu fa ku ñuy wax Mary Teuw Niane ndax yomb na ci borom xam-xam bu toll noonu jàngalekat ñu xam vraiment xereñam ci wàllu gëstu ndax wutu ko yomb na. waaw maa ngi nuyu Mary Teuw Niane le professeur Mary Teuw Niane di nga xam ne jàngalekat bu mag la. ñun sunu mag la ci université yi ba ñuy ñëw boobu temps ñoom ñu fa jiitu ñu fekk leen fa ma xam ne moom tamit am na lu mu liggéey lu bari jàngale na formé na nekk na recteur nekk na ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation nga xam ne Macky Sall moo ko jël taamu ko nommé ko loolu ci loolu donc maa ngi koy nuyu wuutu ko ndax jafe na am jafewul defe naa nekk ministre lu am solo la il faut ñu wax ko ministre da ngay toog président wóolu la. si réew mi dafa yóbbu woon baar bi fu kawe de. vraiment ci ay projet waaw maa ngi ñëw ci loolu moo tax bi ñu la nommé aussi dégg nga ci. waaw dinaa ci ñëw dégg naa ci ñi nga xam ne naxarlu nañu ko. parce que jëli Mary Teuw Niane foofu teg fa Cheikh Oumar Anne loolu ñi ko apprécié woon. waaw ma wax rek ministre xam nga ministre politique la te dañ lay nommé. kii nommé moom mooy am confiance am président Macky Sall digganteem ak enseignement supérieur ñëpp dañ ko xam defe naa li mu def ci enseignement supérieur nee nañ ci at yi mu jiitu réew mi li mu ci def ëpp na 2 ba 3 yoon li ñu def ci enseignement supérieur avant moom muy ñëw kon kooku dafa jël am enseignement supérieur ba mu am ci reconnaissance nationale ak internationale defe naa buy taamu kenn yóbbu ko ci enseignement supérieur dafay taamu ko doy defe naa am na critères yu mu taamoo Mary Teuw Niane mu teg ko fi man tamit am na critères yu nga xam ne yu ma taamoo yu mu tege fii mu teg ma fi Mary Teuw am na du ay critères politiques. déedéet man kenn du wax ne teg nañu ministère de l'enseignement supérieur ci ay critères politiques rek ministre de l'enseignement supérieur kenn du fa teg nit ci critères politiques te man tamit universitaire laa def naa université jàngale naa lu ñuy wax juróom-ñaar ba fukki at jàngale naa ko ba may commencé jàngale amuguma ñaar fukki at ak juróom-ñeent jàngale naa université Cheikh Anta Diop lu mat 4 at balaa ñuy recruter ko ma maaseel te man damaa jàng nekk ingénieur di jàngale ci école ingénieur bi nga xam ne moo gën a rëy ci Sénégal foofu laa jàngale fa man tey mënuma am problème ñu ne ma ndax am na capacité ak bu mu mënti doon nag nekk ministre de l'enseignement supérieur ak ku fi nekk nag dinaa la naw mais defe naa loolu du problème bi mais man tamit ku fi nekk tamit ak man li ma fi nekk di nga ma naw xam nga jàngale mu kawe mi suñu biir ñun ñooy jugante ku nekk ñun ñooy jugante te xamante nañ suñu biir ci biti am na lu muy joxe mais li muy def ci biir dafa am ci li muy nekk ci biir dafa wuute man fànn bi ma nekk ñëpp fi bëgguma dugg ci débat boobu mais fànn bi ma nekk man naw nañ ma ci am nay professeurs yu fi nekk mais xam nañ ne bu ñu taxawee di wax dañ ma ciy naw man formé naa ñi nga xam ne après ba ñu demee dañuy nekk professeur
formé naa sax ay Sénégal yi nga xam ne dañoo jóge fii dem France équipe bu nga xam ne man dañ maa récupérer Sénégal yóbbu ma foofu ma mettre en place équipe bi ñu ñëw fa jàng fa am fa thèse ba nekk professeur non du loolu boobu man damaa jàngale ci université yi nekk ak samay maas. jóge fa dem defi leneen. ok dem administration centrale. nekk directeur général ñaari yoon ba ñetti yoon. nekk ministre de l'enseignement supérieur. d'accord donc tey secteur boobu am na lu ma fi def te man defe naa. lépp ci Macky Sall moo fi nekk. bon maa ngi marito doolu wàññiwul dara ci moom mais ne man tamit am na lu ma fi def. loolu tamit lu am solo la. d'accord waaw mais c'est-à-dire sànq maa ngi lay wax ni dafa yóbbu woon baar bi fu kawe. wax non waaw baar bi wàccul. baar bi wàccul. ci projet yi. non baar bi ci bëri par exemple. non ci gis-gis beeg mën nañu wax ni projet yu bëri yi fi bàyyi woon ci gis-gis beeg ci liggéey beeg. ci diggante nit univers man ak ministère bi ak université yi ci diggante ministère bi ak composante universitaire bi baar bi bu yokkul wàññikuwul ci gis-gis bi ci liggéey bi ak ci lépp mën nañ ci xool li ñu def ci ñaari at lañ fi nekk am na lu ma fekk am na lu baax am na lu nga xam ne dañ ko doon defaraat naa ko am na lu nga xam ne dañ ko fi waroon jëlee naa ko fi loolu yëpp ci ndigalu président Macky Sall. boo xoolee am na yu bëri yu fekk am na yu nga xam ne ba tey ni ñu ko fi fekkee. ba léegi ñu ngi wut ay solution di ko régler. ñëw nañu secteur bi am na nu ñu ko xamee woon. ci yëngatu. ci def lépp loolu waxtaan ak communauté bi dindi na ko di déglu nit ñi di wax ak ñoom déglu na. reconnaître que ne fii système universitaire dafa am na mu bindoo université yi ay recteurs ñoo nekk seen kaw te recteurs yi da nga leen di respecté waale communauté universitaire bi xam ne ñoom it ci dañoo yegg ci niveau bu nga xam ne. niveau bu ñu war a egg la bu mag la bu gën a mag ci université yi. ministère de l'enseignement supérieur boo ñëwee doo jàpp ne yow super recteur nga. d'accord man ba ma ñëwee defe naa am na lu fi nekk te communauté bi mën nañu sur le plan national ak sur le plan international mën nañu juger defe naa loolu buñ ci dellu si mën nañ ci dellu si. lu jëm lu mel ni question bi ñu ko posé ak loolu. non lu mel ni laboratoire biotechnologie ba. fan la toll. waaw xam nga bi Pape di nga may dugal ci débat bu nga xam ne mënatuma ko bañ mais bu ma bëggoon du ma. ci dem allez-y pourquoi ma laaj la ko kay xam nga ko kon. waaw xam nga dafa am benn projet bu nekk ministère de l'enseignement supérieur. waaw bu ñu tuddee cité du savoir. ok fa laa ko fekk. ci cité du savoir boobu tey am na ay jumtukaay yu fa nekk. yu ñu jënd. mais cité bi tey fonctionné wul. cité xam-xam lañ ko tuddee mais man tey sama maa ngi koy réformer. parce que loolu damay tontu tuuti rek parce que xam naa fi nga jëlee wax ji. waaw mais lan moo ci fonctionné wul. oui déglu non fekk dara fonctionné wul cité du savoir. dara fonctionné wu fa. ok cité bi dara fonctionné wu fa xam-xam amu fa tamit bu dee cité xam-xam la xam-xam amagu fa. ok xam-xam ci université yi la nekk ak ci laboratoire de recherche yi. mais cité du savoir bi gisuma fa chercheur gisuma fa laboratoire de recherche. biotechnologie matériel biotechnologie bi nga fi wax am na ko wax ne jënd na ko fa teg ko fa mais matériel biotechnologie bi matériel la ci ay kees la xam nga ko na ay kees laa fa fekk ki ko wax xam nga ko waaw xam naa ko mais ay kees mais lu tax mënoo ko wax yéen tam non ay kees laa fa fekk ay kees laa fa fekk waaw kees yi àndul ak borom xam-xam bu nga xam ne moom moo koy utiliser xam nga lu ñuy wax laboratoire dafa am matériel mais matériel bi dafa amay nit ñu nga xam ne ñoo koy utiliser te dafa amay chercheurs yu fa nekk yi nga xam ne soit dañ fay joxe xam-xam soit dañuy gëstu xam-xam soit dañuy yokk xam-xam mais loolu fekkuma ko fa fekk naa fa matériel fekkuma fa liste matériel xaw ma nan lañ ko jëndee xaw ma kan moo nekk ci ginnaaw ba tey gisuma ko léegi mais non li ngay wax xaw ma boobu waaw te mun na war a nekk est-ce que loolu tontu la dama lay tontu rek maa ngi ñëw boo ma bàyyee Pape dama lay bàyyi rek mais est-ce que non xam nga par exemple xaw ma nga toog ba léegi nga naan xaw ma non alors que ku ne xam na ne lu innovant la laboratoire bi lu innovant la est-ce que bu fekkoonte ni Pape laboratoire de biotechnologie rek doo ko wax ne dafa innovant xam nga loolu sama xam-xam la gën a jege ak mathématique loolu man bu ma ci waxee dama ciy war a wax dans la communauté universitaire bu ñu toogee di wax dama ciy wax biotechnologie bu ñu koy wax ci université yi ci faculté de sciences la ci école d'ingénieur bu mel ni ESP la ci faculté de médecine yi la. ba pare nga ni xamoo. non loolu damay wax rek. ba pare nga ni xamoo. non dama la ne xam nga fàtte cité du savoir benn projet la bëggu moon dugg ci loolu. mais projet la bu nga xam ne du projet yi nga xam ne universitaires yi bokk nañ ci
du projet bi nga xam ne boroom xam-xam yi bokk nañ ci benn projet la bu nga xam ne dañ ko fekk ministère de l'enseignement supérieur amul benn boroom xam-xam bu nekk ci ginnaaw bu ñu ñëwee rek ñu ne la fii direction de la recherche et de l'innovation moo ciy góorgóorlu mais ci projet yi ma fa fekk amul benn bu nga xam ne fekk naa ci équipe bu nga xam ne ay universitaire la ñu choisir leen sur des critères universitaires te cité du savoir boobu tey bu fekkee wax na la problème la bu nga xam ne bu dul woon président Macky Sall moo ci jàpp bëgg enseignement supérieur problème boobu dafay nekk foofu benn projet bu yàqu fekk ma fa miir bu pare fekk ma fa bâtiment bu pare fekk ma fa équipe buy liggéey fekk ma matériel bu ñu monté lañ fa monté mooy supercalculateur bi président moo ci taxaw ñu monté ko ci man maa ko monté maa ko wuti fi ñu indi ko ba fii ñu monté ko microscope électronique yi bi nga xam ne bu doon man maa koy jënd damay woo universitaires yi nga xam ne ñoo ko moom ma dajale leen ne leen lan ngeen bëgg ci microscope électronique ñu jàll parce que man Cheikh Marane ba may jàng si di nekk étudiant université Cheikh Anta Diop fekk ne université Cheikh Anta Diop am na microscope électronique bu nekk fac de science ñu nga xam ne ñun chimiste yi monsieur le ministre da ngay wax ni xamuloo mais bul wax ni Mary Teuw Niane bi nga xam ni ay projet la yu am solo pour moom est-ce que doo bàyyi wax microscopie électronique bi est-ce que doo bàyyi wax ji ci loolu parce que moom wax na ci mais man bu doon maay moom du ma ci wax parce que boo nekkee ci benn ministère jóge fa da ngay sant yàlla parce que man defe naa man mi Cheikh Marane damay sant yàlla sant le professeur samay waajur gërëm Macky Sall ci lim man def ministre mais maa ngi koy gën a gërëm bés bu ma jógee ministère bi parce que ministère ku fa nekk rek dafa am koo fa remplacer te yow da ngay sóoraale bis bi nga fay jógee bis ba nga fay jógee da ngay sant yàlla sant remercier ka la fa nekk. xool est-ce que aussi soxla na leçon de morale yi nga koy jox. non du leçon de morale. non si. yaa ma dugal ci non monsieur le ministre est-ce que c'est-à-dire tontu ci tontu. non maa ngi tontu sama tontu nga bëggul dama la ne. waaw c'était du savoir. waaw moo gën. tey liggéey bi. bi ñuy liggéey mooy dañ koy jël jox ko comme cité xam-xam la. ok liggéey ceeg borom xam-xam yi. ñu ñëw ñu xool ñun gouvernement bi. man mi nga xam ne maay ministre de l'intérieur naka laay fexe projet bi ñu taxawalaat ko ba mu pare. mu am au moins benn bâtiment ba fa pare tey la fa taxaw ñuy ne am na fa muy microscope électronique bi ak nee naa la ak. laboratoire supercalculateur bi. ok man maa ko fa pareel te ba ma ñëwee projet yi amoon na fa mais amul benn nit buy taxaw ne projet bi élaboré nañ ko xam fan la jëm ba muy teg foofu bien que ne président de la république ci gis-gisam joxe nay orientation foofu. man bu doon maay ki ciy wax dama koy làq du ma ci wax te loolu damay wax devant la communauté non parce que projet bi du parewul yanjul teguñu ko fañ ko waroon a teg parce que ci biir université yi la waroon nekk jox ko universitaires yi ak chercheurs yi ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam. pourquoi mënoo def loolu yow. man maa ngi ci te ci laay def. pourquoi mënoo def loolu. non xam nga boo fekkee benn. boo fekkee yore nga pouvoir bi. pourquoi mënuloo ko def non ñun def nañ ci avancé naa si xam nga wax naa leen microscope électronique bi. démarré lancé nañ ko. am nay difficultés yi ci nekk ak fournisseur bi ak affaire yooyu ci plus de choses mais démarré supercalculateur bi installé nañ ko. texte yi nga xam ne moom mooy régir supercalculateur yi bind nañ ko. ba envoyé nañ ko mu ngi secrétariat général du gouvernement dinañ ko installer ñu nommer nit bu nga xam ne day monter équipe bu koy def. loolu mooy pas yu jéego yi man mais microscope électronique bi mu ñëwee même néeg salle bu ñu koy installer. d'accord c'était pas conçu parce que foofu da ngay éliminer bruit yi. léegi mais loolu yow defaguñ ko foon. est-ce que ci 2 ans yi nga fa nekk. waaw wala moins de 2 ans est-ce que def nga fa projet yu mel noonu. wala non xam nga ndax projet yu mel noonu xam nga fii. mën naa def sama bilan mais bilan bi yëpp Macky Sall ko moom parce que moom nga koy jël ñun li ñuy liggéey tey ci wàll bi mooy taxaw ak enseignants yi supérieurs yi fexe ci fànn boobu ci recherche naka la ñuy mettre en place un dispositif bi nga xam ne dañuy permettre chercheurs yi fépp fu ñu nekk ci université yi ñu nekk dans des conditions yi nga xam ne dinañu am budget d'abord. dinañu am budget. waaw loolu c'est important. parce que amul budget de la recherche xam nga ñëw ne maa ngi defee équipe te alors que recherche bi. fi ñu koy defee amuñu moyen. loolu tam Macky Sall la kon. non du Macky Sall non si. boo nee bilan bi Macky Sall la aussi. non xam nga Macky Sall li mu def. waaw li mu def ci enseignement supérieur. non mais attends. non déglu rek dama la wax li mu def ci enseignement supérieur. am na ci lu positif moom la bu amee lu bon aussi da ngay daan moom la. déedéet am na yenn yu nga xam ne ministres yi seen bilan la
am na yenn nga xam ne bilan président la bilan président Macky Sall. c'est-à-dire ci enseignement supérieur bilan président Macky Sall mooy li baax quoi. non président day teg ministre bàyyi ko mu liggéey bu joxul mu changé la loolu yëpp bokk nañ ci ministre bi day amee responsabilité bilan global bi bu Macky Sall mais am na bilan yu nga xam ne ministre ba fa nekk la. tey débat bi ni mu jëlee dafa woon naa ne mënoon nañu ko wax feneen mais du man maa commencé débat bi du yow yaa ko commencé. ay tontu la. Macky Sall li mu def ci enseignement supérieur mooy jël enseignement supérieur ministère de l' enseignement supérieur jox ko budget bu ñuy exécuté en 2019 exécuté ko en 2020 bu ëpp budget ministère de l' intérieur ëpp budget ministère de la santé ëpp budget du ministère des forces armées ëpp budget ministère yëpp bu dul ministère de l' éducation nationale. man loolu jaaxal na ma. non mënul la jaaxal non si loolu jaaxal na ma. non xam nga. parce que budget yooyu yëpp bu fekkee def nañ ko. oui dafa waa dina loolu moo tax man la. université yi am ay problème pour egg. étudiants yi am ay problème ci seen ay bourses am ko ci seen ay orientation bourse yi moom dinañ ci dellu si léegi. am ci seen ay orientation non orientation nga bëgg ma wax ne budget boo exécuté ci temps de pourcentage. waaw 2019 xam nga 2019 gouvernement bu Sénégal dafa orienté ñi am bac yëpp ci école publique yi. non bu wax loolu déedéet. non dañoo orienté. non 2019 bu wax loolu. non 2019 bu wax ne dañoo orienté ñëpp. bu wax loolu non dañoo am na ñoo xam ne kenn orienté wu leen. oui Pape Ngagne. waaw non dañoo orienté ñëpp. ministre de l' enseignement supérieur mooy wax ak képp ku mu nekk fii. d' accord dañoo orienté ñëpp. man aussi non bàyyi ma wax ba pare damay wax ak ay étudiants ay bacheliers yoo xam ne kenn orienté wu leen. oui dama lay wax. ok man aussi damay wax. non li ngay wax non Pape. ay bacheliers yoo xam ne kenn orienté wu ñu laay wax non Pape ci fànn bi sama digganteeg yow. waaw ak digganteeg sénégalais yi ñoom laa jël. d' accord ak diggante communauté universitaire bi yëpp. xam nga orientation compétition la. da ngay ñëw ne lii laa bëgg a def lii laa bëgg a def lii laa bëgg a def. université ne ñun fu nekk fu ñuy jàngee lii la ñu am ci place lii la ñu am ci place lii la ñu am ci place. yow boo ñëwee ne lii nga bëgg a def boo demee ñu ne la loolu ci li nga choisir ñu jox la ci bi nga xam ne foofu la ak say résultat toll. ñu ne la bu la neexee nga nangu bu la neexee nga bañ. ñu yóbbu la foofu nga bañ ne doo ko jël bañ ko valider. ne bëgguma kooku orienté nañ ko am orienté wuñ ko. ok orienté nañ ko. non déglu rek non defal nang c'est-à-dire orienté nañu ko. waaw mooy par exemple yóbbu nañu ko foo xam ni par exemple mu dëkk Thiès. ñu bëgg ko yóbbu Ziguinchor wala ñu bëgg ko yóbbu loolu nga bëgg a expliquer yow. non déedéet expliquer wu ma. lan nga bëgg a wax. non ci li nga bëgg a xam nga bac ak jàng enseignement supérieur. ku ci nekk da ngay am filière. déjà bac sax dañuy ne balaa ngay def bac dañuy ne kii série L la série. L yi sax dafa bëri série. ok d'accord S yi bëri série ku ci nekk da nga may note. donc léegi étudiant bi ci système bi ñu am Campus Sène mooy plateforme la informatique moom moo koy numérique la. bu nga xam ne mooy orienté nit ñi étudiant bi da ngay ñëw nga def 18 choix. ne ci université Sénégal yi. yëpp nga xam ne tu es obligé nga choisir benn parce que université Sénégal yi amul benn bu ci université régionale. université yëpp université nationale la. mais aussi mën nga am bac te doo ko mën a manipuler aussi plateforme yooyu. non kon non amul xam nga dañuy waxante rek. xam nga daaw li ñu am ci bachelier 60 000 la pratiquement yu manqué 57 000. ñun orienté nañu. ci sunu plateforme bi orienté nañu 50 000 étudiants 49 000 et quelques. xam nga 49 000 étudiants yooyu kenn jàppalewu leen ñoom ñoo ko defal seen bopp. tey ñiy wax ne. orienté wuñ leen. di yuuxu bañ leen ne nañu ñëw ci ñun wax nañ leen nañu ñëw. ñu wane seen dispositif ñu wane ndax wane ne dugg nañ ci plateforme bi kenn orienté wu leen. ñëwuñu ñu dem ci préfet bu Dakar. mu woo ma ne ma maa ngi leen di recevoir nii. est-ce que mën nga leen recevoir ñu def ñoom ñu ñëw wax la lu tax ma ne nañ ñëw. 13 ñoo ñëw. waaw mais am na ci ñoo xam ni. non déglu rek 13 moo ñëw délai yi ñu leen joxoon ci une semaine. xaalis bi ñu leen di laaj non li ma lay wax ci ñetti weer motul ñetti weer. ma ne leen nañu ñëw. xam nga ñoom nee na woon nañu ñëw ñu wax directeur général de l'enseignement supérieur mu recevoir leen ku ci nekk wax ne man demandé naa kenn orienté wu ma. lii moo tax. 13 ñoo ñëw. bu fekkee ku mu jaral marché ne nañ ma jël ñu ne la ñëwal wax lu tax ne orienté wu la 13 moo ñëw
13 yi ba ñu ñëwee. si demandé wu ñu orienté leen ñeneen ñi dañ leen a orienté ñu bañ a valider. dernière marche boobu après ñu woote waat fi benn marche ne étudiants yi ñu orienté wul. benn étudiant moo marche amul benn étudiant bu marche benn moo marche te kooku politicien la. boo amee maa ngi jël fii preuve. maa ngi wax fii ak sénégalais yi parce que il faut ñu bañ a ñu. waxante monsieur le ministre. amul benn étudiant bu mën a taxaw ne. non monsieur le ministre. non déglu rek. non dafa am ñoom dañoo wax léegi ne. non dañoo wax ne léegi ñoom dañoo ne président nee na ñu orienté yëpp naa appliqué li président wax mais bu ma leen laaj ndax respecté nañu critères yi am déet alors que orientation vraiment Pape. compétition la ku bokkul ci compétition mënoo xaar ba compétition bi jeex nga ne non mën nañ wutal beneen yoon bu may jaar loolu dañ ko war a bañal sax. suñu doom yi donc compétition bi lan bu dee compétition la. lan pour ñu gën a avancer. mais je vous en prie wax nga ma pour ñu avancer xam nga 60 léegi ñu ngi nii 2020. lan moo nekkoon condition compétition bi laa bëgg a xam. non compétition bi mooy nga am bac. waaw 2020. waaw nga dugg ci campus Sen. ne bëgg naa inscrire ne bëgg nañ nga orienté la d'accord. boo bëggee après bu ñu la orienté fi nga bëgg. mais man monsieur le ministre est-ce que ñoo bokk man ay bachelier 2019 laa lay wax. non man dama leen ne 2019 laa la wax. waaw jàll na. waaw amul étudiant 2019 bu mun a wax ne def nag dugg na ci campus Sen demandé ñu orienté ko te orienté wuñ ko ku ñu orienté nag nga bañ a valider kooku yaag sa diggante la yaag université yi mooy bëggoo inscrire valider bi mooy nga inscrire ji mais amul ku ñu orienté wul. te fekk ne laaj na ko amul. mais monsieur le ministre. non te du la première fois. ma koy wax man ay bachelier. non yow du yow la ñuy. mais si déedéet. si déedéet. mais Pape Ngagne ma ni waaw da ngay recevoir le ministre. waaw ma ni waaw mais ñun mat nañu presque 500 bacheliers. non mu ñoom orientation boobu léegi yow nga taxaw nga ni ma amul ku ñu orienté wu. non Pape xam nga li ma lay wax. waaw xam nga mën naa la wax lenn ba ñuy def orientation yii yu 2020 yi. dañoo ne étudiant bu nekk 2019 nga ne orienté wuñu la na nga ñëw nga bokk ci orientation yi amul kenn ku ñëw Pape amul kenn ku ñëw xam nga da ngay bàyyi terrain politique bi ak réalité bi. non man ñii waxuma ay politiciens. non ay politiciens lañu. non mënuma comprendre. non Pape mënoo nag tegal Pape nag léegi nag pour ñu avancer ci affaire bi parce que émission bi du def ci loolu donc soit nga indil ma preuve ne am na benn nit bu demander orientation dugg ci campus Sen te orienté wuñ ko. da nga may indil benn nit bu indee boo ma ko indilee indil ma benn nit suba ñu recevoir ko ministère de l'enseignement supérieur nga indi ko yow ak keneen ak ku mu la neex nga ñëw nga ànd ak moom nga gis preuve yi ñu jox la preuve que ne bu fekkee orienté wuñ ko muy demandé wul ñu orienté ko bu fekkee demandé na orienté nañ ko mu dem ba ci biir mu bàyyi procédure bi génne ci boppam du loolu nga wax. jëlal ku la neex. suba le directeur général de l'enseignement supérieur Sénégal yaa ngi may dégg muy parent d'élève muy jàngalekat mu ñëw ku étudiant bu la wax ni orienté wuñ ko suba yow jox ko rendez-vous 10 heures sphère ministérielle bu ministère de l'enseignement ministère de l'enseignement supérieur directeur général de l'enseignement supérieur dina leen recevoir bu fekkee ne orienté wuñ ko dinañ ko orienté doo gis te maa ngi lay wax fii doo gis benn étudiant. ñi la wax ne leen nañu tasanteeg yow suba doo leen fa fekk duñ fa ñëw. monsieur le ministre man loolu dina ma. waaw ba suba xam nga. non man loolu. mais léegi ñu évacuer loolu. oui non xam naa ni dinañ. non déedéet Pape da ngay jël engagement xam nga sànq. léegi yaa ngi ma ci wax non Pape da ngay jël engagement parce que wax ji il faut mu jeex xam nga nee nga gëm nga leen ma wax la nga dem gëmoo ma léegi nii laa la wax da ngay jël engagement parce que da ngay jël engagement Pape suba 10 heures nga tasanteeg ñoom ministère de l'enseignement supérieur ñoom ñu ñëw. ku ne orienté wuñ la mu jaral la ko suba 10 heures mën na la fekk te boo fa nekkee ba 18 heures dinañ la xaar ku ñëw 10 heures ba 18 heures. dinañ ko won ne dinañ la won man dinaa la wax dinañ la won mais bu ñu wonee ne ñoom orienté wuñ ko ñu orienté ko mais dinañ la won ne kenn du ñëw. d'accord. d'accord monsieur le ministre loolu c'est important xam naa ni peut-être ni ñu ñaan yàlla am solution. non jëlal engagement bi rek Pape su lu loolu bu ci waxati. waaw d'accord. waaw monsieur le ministre ñu des ba tey ci wàllu enseignement supérieur par rapport aussi ak actualité dañu dégg ay professeurs yu mag ku mel ni Mamadou Badji ak Amsatou Sow Sidibé ñu génne leen ci seen ay logements de fonction
loolu ndax mën nga ñu ci expliquer dara ñu comprendre. bon xam nga. parce que loolu aussi. ci dégg-dégg ñi ko apprécier. non attends xam nga Pape man Sénégal daf may jaaxal vraiment daf may jaaxal benn nit day wax dara duñ ko poser question bi ba mu leer keneen ñëw ki mu attaqué ñu ne ko yow kii daal am na luñ ko dal ci moom. lan nga ciy xalaat parce que sa tutelle la nekk aussi. non mais ñoom ñi xam nga ñoom ñoo ko indi ci presse bi ñoom ñoo nekk ci presse ñoo ko indi ci presse bi. waaw ñoom ñoo la waroon wax lan lañ leen def parce que boo ne dañ leen génne seen logement day am problème Mamadou Badji waxul kenn ne dañ ko génne logement Mamadou Badji dafa nekkoon enseignant université Cheikh Anta Diop. mu am logement bu nga xam ne université Cheikh Anta Diop moo ko moom mu dëkk ci tey mooy recteur wu. Ziguinchor. ci beneen dispositif la dugg. ok bu nekkoon recteur u Dakar. université Dakar bu nekkoon recteur bu passé recteur dootul dëkk ci logement boobu day dem dëkk hôtel du recteur day am hôtel loolu lañ ko tuddee. cela veut dire bu nekkoon Dakar mu nekk comme recteur yi fa jiitu yëpp. bu ñu amee logement dañuy jógee logement bi dem dëkk hôtel du recteur bu ñu ko nommé université Assane Seck bu Ziguinchor dafa am foofu tamit hôtel du recteur bu muy dëkk. donc logement bi daf koy jël daf koy génn dem fële. may nañ ko mu nekk fa. temps bi nga ak famille yam pour ñu jàng ak affaire yooyu ba temps bi nga xam ne commission bi nga xam ne mooy xool kan la ñu waraat joxaat logement bi jox ko keneen ñu ne ko na dem. mu am na logement am d'abord mu dem foofu. même cas la Amsatou Sow Sidibé. non Amsatou Sow Sidibé enseignante la dafa amoon logement. enseignante la bu retraité na ça fait 2 ans et demi ba 3 ans. 2 ans et demi et 3 ans ñu ngi ko bàyyi ci logement de fonction xam nga loolu bu nga xam ne université Cheikh Anta Diop ko moom du ministre bi de 2 ans et demi ñu ngi ko bàyyi ci logement de fonction moom ba muy am logement de fonction yi ci critères yi joxe logement de fonction la jaar critères yi dafa am grade am at d'ancienneté am ndax am nga kër amoo kër sa nombre sa famille ci critères yi ci yooyu la basé wu moom mu am ci kër. remplacer ñi nga xam ne dañoo demeen retraite ñu jox mu remplacer leen ci tey moom dem na retraite. ci critères yooyu nga ko bëgg a teg quoi. non loolu critères yooyu valider que dafa war a génn quoi. non du man maa Amsatou Sow Sidibé. non attendez xam nga président de la République Abdoulaye Wade dëkk na palais. mais ay élection ñoo ko fa jëlee. waaw kii dafa dem retraite. non xam ay élection moo ko fa jëlee. non dafa dem retraite. beneen président ñëw mu war a génn palais. logement de fonction bi Pape Ngagne xam nga waxante dëgg tamit dafa am solo logement de fonction bi logement de fonction la am logement leneen la université Cheikh Anta Diop dafa war a am ay logement de fonction dafa am logement pour retraités yi non nañ wax boo régler question boobu bul noppi régler question boobu ndax dafa am logement de fonction ak du logement de fonction li ngay wax logement de fonction la am du logement de fonction bu dee logement de fonction la nekkatul fonction bi dafa war a dem man gisuma sax sama sœur la yéenewuma ko mais dara dalu ci kawam au contraire bàyyi nañ ko 2 ans et demi mu nekk fa te am na lu nga xam ne. dafa ne moom mais kii non déedéet léegi ma wax nag moom dafa ne nañ ko jaay kër gi mu bind recteur bind président de la République ne nañ ko jaay kër gi. amu ci droit loolu. non déglu rek man mënuma ko jaay kër gi parce que université Cheikh Anta Diop ko moom président mënu ko jaay kër gi parce que. te amul benn kër bu ñu fa mës a jaay. non gisaguma fu ñu fa jaay enseignant kër. ok. université Cheikh Anta Diop génne nay am nay enseignants yu bëri de te tey nii dootul problème bu bëri am na période bu nga xam ne enseignants yi bu ñu génnee du ñu am sax kër. moom du ko am. 2 tey valorisation système de retraite yi am na fu mu toll ba nga xam ne tey quand même am na amélioration. ok donc am na yenn effort yi nga xam ne ñu ngi koy def. defe naa man en tant qu'enseignant supérieur damay ñaan sunu enseignants yi ñi nekk ci logement yi nga xam ne dem nañu retraite perte nañ ko ñu bañ ci boole wax kenn jaayu logement yi kenn du ko jaay gouvernement bi dafa jàpp ne kenn du jaay logement yi.
université bi mën na ko benn valoriser accompagnement aussi bu ñu leen mën defal ñoom enseignants yi amul benn accompagnement bu ñu leen mën def. non xanaa déggoo li ma la xam nga université Cheikh tey universitaire au Sénégal bu demee retraite ñaata lañ koy fay 85% dernier salaire am salaire yi mu ngi ci 1 million 300 bu ñu demee ñi ci am na dinañ dem ay 1 million retraite am na fonctionnaire bu fi am retraite boobu ñi nga xam ne concerné wuñu ci système bi fonds de solidarité la ñu nekk chaque mois dañ leen di jox 300 000 francs de plus. ñu ëppale ko ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon avant ñoom ñoo ci tase ngay ne amul dara lu ñu def non def nañu. loolu système boobu président Macky Sall def toog naa muy toog ak benn université bu nga xam ne universitaire bu fi ñëwoon bu nga xam ne bokk na université MIT lay jàngalee bañ ko waxee ne système de retraite boobu moom mu ne moom ay day ñaan yàlla na am système de retraite boobu États-Unis amul ci àdduna bi. tey dem na ba ñit ñi sax dañuy ne nañ ko uniformiser bu njëkk ba am na période yu nga xam ne enseignants du supérieur yi dañoo waroon xeex pour ñu valoriser mais tey mooy fonction bi ñu gën a valoriser ci fonction publique. D'accord. Même bu fekkee ne am na effort yu ñu war a defaat ci kanam bu ñu amee moyens yi. loolu d'accord léegi monsieur le ministre. bourse yi maa ngi ko junj nga ne dinañ ci wax. mais mën nañu jël prétexte bi muy étudiants yi nga xam ñoo nekk ci master 2. di laaj seen ay bourse ñoom itam boobaak léegi mënuñu ko jot ba tax sax ñu génn bu yàggul yëngu-yëngal lan moo indi problème. non laajuñu bourse yi boobaak léegi nag. ok keroog lañ ko laaj. ñooñu ñan la mais laaj nañ ko. non dama lay wax ñan la ay master 2 yu nga xam ne novembre bi ak décembre la ñu inscrire après décembre bi la ñu inscrire master 2 pour 2019 2020. xaw ma fan lañu jaar ba ñu inscrire leen. loolu monsieur le ministre. non damay wax rek xam nga ñun inscription yi. non li may wax xaw ma fan lañu jaar ngay taxaw. non xaw ma bañ jaar. fan lañu jaar ba ñu. non ñun kenn jottali wuñ ñu leen. parce que xaw ñoom nee nañu dañoo inscrire man gisuma ko. parce que inscription yi arrêté 2019 2020. donc loolu mën na am ci système bi. non man dama la ne. loolu du sama inscription yi man damay joxe instruction nañu arrêté instruction yi nii nañu mais loolu université ñooy responsable. il faut ñu xool nee nañ ma ci li ñu ma wax nee nañu waa faculté de sciences et techniques la gën a bëri ci master yi nag dafa am problème d'ailleurs wax naa ko maa ngi ciy waxtaan ak enseignants yi. di ci waxtaan ak instance académique yi il faut ñu taxaw wax xool. parce que master 2 yi master yi ni mu jël ci système LMD bi ba ñu ko réformer ba pare ba léegi dafa am ay dysfonctionnement yu bëri yu mu dugal ci système bi nga xam ne buñ ko réglé wul duñ ci génnati. système bi day bloqué wu. ñu yeewu ñoom ne nañ leen fay. parce que inscrire nañu leen nañ leen fay parce que nee nañu jàngoon nañu lële dañoo yéex a inscrire léegi inscrire nañu il faut ñu fay leen ay arriéré ba pare mottali seen bourse li nga xam ne jaar ñu ko woon loolu nag 12 mois yu 2019 2020 yi dañ leen defaraatal bourse parce que ñu ngi door a inscrire 60 000 lañ leen fay parce que ñoom defe nañ ne 65 000 la ñu waroon def bien que ne décembre la ñu inscrire nañ leen rappel. léegi. non loolu gouvernement bi du ko nangu. mais li ngay wax ni c'est. ma ne la gouvernement bi du ko nangu parce que système bi du ñu nangu muy yàqu pour di topp bëgg-bëggu quelques étudiants. non système bi dañ ko war a defaraat te il faut ñu defaraat ko man moomuma ko. mais doo situer responsabilité yi bala ngay jël par exemple non mais doo situer da nga war a situer responsabilité yoo xam ne inscrire nañu leen. non man sama xawma fan lañ leen inscrire. dama la ne sama responsabilité. est-ce que doo situer responsabilité yi ba pare doo ko jël aussi non sama responsabilité. xam nga man li may wax xam naa ko. te secteur bi ñu nekk am na lu nga xam ne dañuy am échange. mais monsieur le ministre ak loo mën a xam. dafa am loo wax léegi ni xaw ma fan lañ inscrire yaa ngi ko. oui non xam nga wax. mais est-ce que doo xool loolu. non bàyyil ba enquête ba xam ba situer responsabilité ba pare. xam nga waxtaan bi. waaw dañuy teg waxtaan bu nga xam ne comprendre wolof nga man tukulóor laa mais dégg naa wolof li ma la ci mën a wax nga comprendre ma. man mun naa la comprendre xam nga bu bëri lu ma la wax dama la ne am na lu nga xam ne man sama responsabilité mooy fay bourse yi. étudiant bu loolu rek du sa responsabilité. sa responsabilité bokk na ci ay étudiants yu inscrire. nga war a xam fan la ci bourse yi mais doo mën xamuñu fan la xamoo système bi ni muy fonctionner. nga ne ma nga bëgg ko jox université yi rek quoi nga ne université yi. non université yi dañoo am. alors que ñooñu aussi yow yaay seen ministre. Pape dama ne université yi. waaw. dañoo am liberté académique. dañoo am ay liberté académique. ñun bu ñuy orienté sax bac yi bachelier yi. bu ñu orienté ba pare ñoom université yi dañuy nangu. ne d'accord nañu kii mën na ñëw
ñu dooti koy wax étudiants yi ne mën ngaa ñëw. parce que ñun ak ñoom ñoo koy defandoo te loolu ci bac bi la. master bi dañ leen a bàyyi ñoom ñooy doon recruter. mais tey système bi egg na fu nga xam ne il faut ñu taxawaat parce que système bu nekk dafa am modèle économique. mais système bi moo causé problème bi tey. ba xam nga pas bi may wax dafa am importance que da ngay bàyyi moo wax ba nga xam fi ma jëm. système bi boo gis pour mu dem dafa am modèle économique surtout système bii nga xam ne mooy suñu enseignement supérieur de recherche ak innovation système bi 200 000 étudiants ñoo fa nekk. bu ñu jëlee enseignants yu supérieurs yi mot nañu 2400. boole ceeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci privé bi. ñi fay liggéeyee mot nañu à peu près 20 000 te nee nañu war nañu mën a egg fii ak 10 ans ci 1 million d'étudiants système boobu pour mu dem dafa war a am benn modèle économique bu nga xam ne dañ ko maîtriser. nga xam ne mën na recevoir mais nag aussi xam nga lii ngay wax nii am nga instance yoo ko mën a waxee ak sa gouvernement. non ak sa président. oui mais fii defe naa sa émission bi da ngaa ne sa émission bi pour wax ak askan wi la. mais li non sa émission bi pour wax ak askan bi la. waaw mais xam nga wax yow waxu askan bi de. askan bi laay waxal non li ngay wax nii mooy système bi ni ñu ko war a tëggaate ni ñu ko war a defaraate. mais loolu yow ci seen loxo la nekk. oui mais ñun. loolu askan bi dañ ko jël teg ko ci seen loxo pour ngeen def. oui mais ñun tamit xam nga ci doxalinu enseignement supérieur. waaw ci àdduna bi yëpp dafa di système bu nga xam ne day avancé amay innovation yuy dugg am yeneen kii xam nga ren Covid bi ni mu dem ba mu ñëwee Covid bi xam nga dañoo réadapté rapidement def ay enseignement téléenseignement. loolu système bi ni mu ko dafa mën de temps en temps fii Sénégal ba ñu commencé ba léegi plusieurs fois def nañ fi ay réformes. bourse yi loo ci àdduna bi yëpp dañ ciy def réforme. bourse yi nga ni kenn du ko fay. non bourse ñii laaj. non loolu laa la wax ni non dama la ne ñii inscrire. fay seen janvier bi waaw non inscrire leen te fekk ne tëj nañu inscription yi ñu taxaw tey di ñu laaj nañ leen fay bourse 2020. waaw léegi doo xool ñan ñu leen inscrire duñ ko fay. mais doo lijjanti ñan ñu leen inscrire. non ñu ngi koy lijjanti. mais attends bala ngay wax duñu leen fay. est-ce que waroo woon a jiital. non déglul li ma la wax mu naan la man mun naa ne kii inscrire na fekk ne tëj nañu inscription yi kooku du ma ko fay loolu sama responsabilité la jël nit ay jàngal leen. loolu responsabilité université yi la mais monsieur le ministre nga baal ma bien que ne bu amee lu doxul man dinaa wax université yi doxul mais dama ne tey doxul ci fi problème bi dinañ ci wax ak université yi ne leen lii ngeen def lan la laaj xool nañ leen di mais ci fay leen bourse yi loolu man am naa fu ma ko teg parce que inscription yi tëj nañ leen du ñu ubbi yeneen inscription di ma ne on me met devant le fait accompli du ma ko fay. parce que day yàq système bi du dama ko fay parce que dama bëgg a fay nii du ma ko fay parce que day yàq système bi munoo ñëw pendant de janvier à décembre yow ngay jàng master 1 nga pare ne woy année yi dañoo chevauché wu léegi en décembre damay inscrire master 2 bien que ne janvier ba décembre master 1 laa inscrire moom laa jàng léegi damay inscrire pour ñu fay ma comme ku defoon master 2. parce que damay inscrire en décembre 31 décembre ci système bu nga xam ne ci année bu nga xam ne jeex na depuis octobre nga ñëw ne dañ la fay bourse yi. mais du seen loolu gouvernement du ko def. mais loolu du seen responsabilité monsieur le ministre. non seen responsabilité ngi ci. ah donc non seen responsabilité ngi ci. waaw responsabilité mais am na keneen ku ci am responsabilité. non attends ñëpp ci am responsabilité. d'accord léegi comme mais ñoom ñooy perte. oui ñoom ñoo dul jot bourse. non perte ñu dara. d'accord léegi monsieur non perte wu ñu déggoo li ma la wax maam dañ leen a fay ba pare. ok ñu jàng ñu ne li ñu jàngoon léegi fay nañ leen ko mais comme dañuy commencer njàng mu bees. nañu jàpp ne def nañ ko janvier ba décembre te defuñu ko. nañ leen ko fay bourse. d'accord alors léegi monsieur le ministre bu ñu toppee. waaw defe naa bu ñu toppee sa émission sa bopp da nga koy yàq yow sa bopp. mais li ñu dem ci beneen actualité muy li xew Ndar. non waaw d'accord. waaw li xew Ndar. loolu mooy li nga xam ni mooy affrontement yi nga xam ni leneen mën na fa am aussi. muy lu mel ni li nga xam ni moom moo fa xewoon ba bakkan rot fa te mujjul fenn ba tey jii nii alors ñu gis ni jafe-jafe mi ngi ci entre CROUS bi ak ñi nga xam ne ñooy étudiants yi ba ay ngénte tubaab di fa am xeexoo di fa am loolu yi di fa am loolu lan moo koy indi ak lan moo ko mën saafara. waaw Pape xam nga li nga wax dafa am importance. te gis nga ba ngay poser question bi dama la bàyyi nga poser ba pare man tamit danga may bàyyi ma dawal ba mu jeex tàkk nga comprendre sénégalais yi ñuy déglu comprendre parce que lu am importance la.
université Saint-Louis. toujours mu am fa ay nit des fois. université Saint-Louis. daf bi at bi commencé ba léegi étudiants yi ñu dellu si seen vacances dañu ne bu ñu demee ci restaurant yi dañuy lekk te duñu fay ticket modérateur añ bi 750 lay jar gouvernement ne moom dina jël 650 yi ñoom nañu indi 100 francs ndekki bi 575 lay jar gouvernement bi nañu indi 50 francs moom mu jël 525 yi des reer bi ak añ bi ñoo méngoo muy ci bis bi añ ndekki reeru étudiant mu ngi jar lépp 2200 francs ñoom étudiants yi 250 la ñuy indi jarul nga koy wax nekkoon nga étudiant. oui bàyyi ba ma pare non mais loolu aussi jarul nga koy expliquer noonu ay 2000 loolu kay nekkoon nga étudiant. non eggul woon foofu. non mais ñun ba ñu nekkee étudiant. non mais jarul nga koy expliquer noonu mel ni par exemple dafa nekk faveur. wala dafa nekk dara aussi non faveur am na ci. waaw mais ak lu mën a xew man ba ma nekkee étudiant 110 francs laa doon fay. pour añ 110 francs laa doon fay. te añ bi non déglu ma wax la te añ bi jarul woon 300 francs. non nañu waxante Pape dama la wax ne da ngay bàyyi rek ba may expliquer ba pare. boo ma daggee xam naa sa forme. émission boo di demee waaw maa lay déglu. étudiants yi jël Saint-Louis ne jàpp nañ ñoom lu ñu am lu ñuy revendiquer. mooy dañuy dem lekki te du ñu fay. loolu xaalis lay jar. oui bien sûr xaalis bi teguñu ko fi ñoom étudiants yi ñooy décider lu ñu neex jàppale nañ leen ñu ngi leen di accompagner comme ni nga ko waxee léegi jàppale ak accompagner nañ étudiants yëpp. mooy que ne système bi dafa am ay limites yu nga xam ne nit ñi dañ ko protéger. xam ngeen ni noonu la ñuy xeexee. dañ ko non dañ ko protéger Pape xam nga bilan bi directeur bi génnee. nee na étudiants yi 40 millions la ñu waroon indi ci li ñuy lekk. tout à fait oui. moom 300 millions la génne. xam nga loolu njëg lu bari la. te étudiants yi tey maa ngi koy rëccu parce que waruñu woon a egg fii wax naa leen ko bu yàgg. tey pour ñu añ. mbaa ñu reer parce que restaurant yi dañoo dem ba àttanatuñu ñu ne léegi bu ñu ku fayul doo lekk mooy système bi loolu la CROUS deful leneen tey étudiants yi Saint-Louis pour ñu lekk dinañu dépenser lu ëpp 1000 francs mbaa 2000 francs loolu da leen di won que ne système bi ñu fa teg bi fa gouvernement bi teg système boobu ñoom seen bopp dañ ci am intérêt wan ko protéger. donc loolu jàpp nañ ne du foofu la am problème bi. mais bu ñu demee bu wutal ko tur. JST ne duñ ci recruter JST journée sans ticket. mooy mu d'ordre la bu ma la joxoon sama WhatsApp li ci nekk ci bis bu jot li ñuy génne communiqué JST fayuñu bourse nee nañ bourse yi dafa tardé te kenn du xam ndax dafa tardé ñu ne def nañu GST fay nañu bourse yi GST dañuy def assemblée générale. c'est normal GST et c'est normal. et c'est normal. normalul bourse bi boo ko joxul lan lay jëndee. 50 francs wala 100 francs ci problème mu bourse yi Pape xam nga. sa émission c'est très normal. ne woon nañ ma boo fi ñëwee du la bàyyi nga wax mais bourse yi amul problème fay bourse yi étudiants yi président Macky dafa def ko dépense dafa wax nañ ko def dépense prioritaire de l'État moom ak salaire yee yem même bu budget amul dañuy fay budget bi bu jeexee budget bourse yi jeexee. lu tax muy retard. non dégg rek xam nga retardu tey lan mooy retard ñaari fan ñett mbaa retard yoo xam ne ay étudiants ak année yi dafa chevauché ci université yi ñu amee seen résultat balaa ñu koo jot non université yi ñun bu direction des bourses day xaar ba résultat yi génn ñoom étudiants yi dañuy def examen mosoo leen dégg ñu ne nañu pare examen yi mu tardé léegi ñu ñëw ñu ne leen léegi dañ leen fay tey ren dégg nga ñu ne leen nañu fay accompagnement Covid étudiant mun am na liberté am revendiquer loolu man xam naa ko reconnaître la ne ko mais nee naa leen tamit am leen responsabilité bu ngeen revendiquer ñu tontu leen ngeen dem ba gis ne dafay bloquer système bi te revendication bi justifié wul étudiant day def recul ñun bañ nekkee dañ doon def repli tactique loolu lañ ko doon tuddee bu ñu demee ba gis ne laal nañu mais dafa dëgër. ñu dellu. mais matt ba mu dagg. baaxul ba muy yàq université yi ñun ba ñuy jàng bu ñu jàngee ba toog ñu gis ne année bi dafa nar a yàqu dañuy ne nañu def repli ñu jàng delluwaat c'est loolu ça dépend des revendications fi revendication yi radicalisé wu pour mu radicaliser wu day fekk ne dans le mouvement étudiant day fekk ne conditions yi ne sont pas réunies pour ñu dem man li may fàttaliku 88 la. monsieur le ministre doo wax dégluwuma la de xanaa. non 88 ba ma dellu da nga may dugal ci yoon yi ma demal léegi bourse système bi commencé woon naa la wax sànq modèle économique nga wax ma xam nga tey bourse yi gouvernement bi bu ñu jëlee budget enseignement supérieur
50% budget bi. ci social la jëm. 40% ci salaire yi la jëm. 10% yi moom la université yi am. pour fonctionner. loolu viable bu ñu jëlee Maroc bu ñu jëlee rek comparaison fii. social bi yëpp 23% la. bu ñu jëmee Côte d'Ivoire 16% la. bu ñu demee Burkina Faso moo ñuy gën a jegeeti. d'accord 20% la. d'accord ñun 50% la benn. ñun fii gouvernement du Sénégal ren 2020 bi année budgétaire 2020 janvier ba 31 fay nañu diggante 57 milliards ak 60 milliards ci bourse. Côte d'Ivoire moo ñu ëpp xaalis ñaari yoon. non dama lay won comparaison bi ngay def. non système enseignement supérieur rek. non super enseignement supérieur ak jàngale. dafa am dispositif yi da ngay xool lu tax modèles yi du ñu soree surtout ci pays yi nga xam ne ñoo yem doole. il faut ñuy comparer dimension internationale bi dafa am te Sénégal tey dafa am position bu nga xam ne ci système boobu dañuy toppandoo. mais am toppandoo nañu ci lépp. mais ci bourse yi yaa ngi may wax Côte d'Ivoire man. non dama lay wax. non dama lay ne. waaw mënoo ma indil exemple. waaw je te défie. mënoo ma indil exemple ci àdduna bi bu nga xam ne ñun li ñuy defal social étudiant am na réew ma koy defal amul on est premier. les yeux dans les yeux je regarde tout le monde les yeux ce qui fait que moo tax ma ne étudiants yi système boobu dañ koy protéger kenn du ko teg lu mu àttanul parce que bu daanoo day yàq lépp. Université Cheikh Anta Diop 120 000 repas la ñuy distribuer par jour 120 000 repas cela veut dire ndékki 40 000 añ 40 000 reer 40 000 amul fenn fu mu am Université Cocody bi ñu mën a comparer 5000 repas la ñuy distribuer par jour. mais monsieur le ministre. non attends mais yaa ngi def loolu yëpp mais yaa ngi am ay ngénte tubaab tout le temps. non attends ngénte tubaab amatul kudd. mais non amatul non je parle mais Crous barki de non. Crous bàyyil ma wax la xam nga yaa ma Crous la fa am. ñoom dañ ko def système bu nga xam ne bu leen neexee ñu def ko Crous dafa am problème te loolu dama ci bëgg a wax ak étudiants yi. mais nga daaneel foofu s'il te plaît. oui ci enseignement waaw damay wax ak étudiants yi. ak Université Saint-Louis. dañ koy créé année 90 la. mooy deuxième université bi ñu créé Sénégal mbaa mu ñu wax gouvernement wu Sénégal mooy première université bu mu créé. ay sénégalais jóg fa dem jàngale jógee université Cheikh Anta Diop jàngale ci fa. def seen credo que ne ñuy def université d'excellence. teg ko ci yoon mu nekk excellence. rapidement ñuy comparé woo ak université Cheikh Anta Diop. amay secteurs yu nga xam ne sax dañ ci réussir ñu dem ba gouvernement bi jàppale leen di leen accompagner di jël les meilleurs étudiants di ko fa orienter. étudiants yëpp di njëkkoon di dem foofu université bi commencé dem di am loolu ñuy sant corps enseignant yeeg ñi fa njëkk a dem ak ñëpp lañ fa def ba mu egg à partir d'un certain moment crise am radicalisation am étudiants yi di radicaliser wu di xeex ba mu jug liñ dem gouvernement bi reculer def ay concessions yu bari yi nga xam ni limite am na ñu nga xam ne ñu ngi woon ci biir dañoo ne lii du jàll. man ci laa bokkoon damaa ne woon ne lii ñu ngi koy def mais mën na am du jàll mais boobu temps pour wut la paix relancer université bi moo taxoon gouvernement bi jël jaroon na ko ñu ne leen léegi dañ leen di may année bu nga xam ne dañuy considérer ne année bi amul du année blanche kenn redoublé wul. seen i bourses yi ñu leen fayal dañ leen considérer defal leen ay concessions. mais jàpp ak ñoom ak corps enseignant bi benn processus bi nga xam ne. en quelques années dañoo war a rétablir dellu ci normal. d'accord enseignants yi jóg taxaw. di ci liggéey gouvernement bi di leen accompagner. mais boobu ba léegi radicalisation moo fa am parce que université étudiants yi li may wax ñu ngi may xool sénégalais yi di ma xool. radicalisation moo fa am. bis bu jot ñu créé bàyyil ma pare. non c'est-à-dire non sa wax yëpp non Pape danga may bàyyi non Pape danga may bàyyi. fi nga bëgg a jëm rek mooy. ñoom li ñu bëgg du ngeen ko def déedéet Pape non foofu nga bëgg a jëm. non Pape c'est-à-dire. Pape dooma bàyyi dooma xam nga Pape dooma danga may bàyyi ma wax. mais loolu nga wax léegi ci master 2 yi loolu nga wax. non dooma logal sama danc. li nga wax léegi ci master 2 yi li ma lanc la. waaw dooma du yow yaa koy log. allez-y bàyyi ma log ko. ok mais eggal foofu rek yow tam ñu créé ñu radicaliser wu. waaw at bu jot ñu créé forme de lutte bu bees bu nga xam ne musul am Sénégal arrêté JST
ne dañuy marche dem Dakar bu ñu waxee ñu ne dañuy dem arrêter route nationale bi dañuy dem lakk ay oto yu taxaw bis bu jot ñu dem surenchère ci gën a violence. dafay arrêter. loolu tax na ba tey ñun ñiy orienté étudiants yu bëri ak parents yu bëri bëggatuñu seeni doom dem Saint-Louis même bu fekkee ne ay maire lañu. force reste à la loi. Université bi mu ngi ciy pâtir tey recteur bi li muy bëgg yëpp. mais monsieur le ministre. mooy nañ pare moo tax ma leen di interpeller. waaw allez-y. ma leen di interpeller que ni université bi. waaw liñ fa wut si ñoom mooy seen diplôme. te seen diplôme c'est important dans leur carrière ñun ñëpp ñi jiite réew mi yëpp tey li ñu am waxuma diplôme bi rek moo leen ko jox mais diplôme bi am na ci importance bu ne te diplôme bi jàng moo la koy jox créer conditions yi ngay jàngee ba pare respecter université bi ngay jàngale ma leen di ñaan ñu bàyyi. xel ci loolu. voilà d'accord. consensus bi leen recteur bi di woo. directeur de CROUS di leen woo ñun ministère de l'enseignement supérieur ñu leen ci woo. nañ ci fekk si nit ñi ñu trouver ay solutions. voilà sauver université bi te loolu nag maa ngi koy wax étudiants yëpp. voilà ci Sénégal am na ci ñu nga xam ne dinañ ko déglu dinañ ci wax. mais ñu ngi nañu def effort toog waxtaan ak nit ñi. voilà ñu ngi réformer ñu ngi évaluer la réforme. dinañ leen ci boole. ñoom ak ñëpp. dinañu wax li ñu soxla xam naa loolu intéressé na la leer na ñoom dégg ñu ñëw ñu fekk peut-être dégg nañ sa discours. waaw loolu laa leen di wax parce que luy yàq système bi. waaw baaxul te ci ñoom la gën a bon. d'accord ok te Sénégal mérité wu ko. ok d'accord dama foogoon ni sax da nga leen di menacer mais dégg naa discours bi c'est important loolu discours yu jàmm la. ñu ngi ko non jàmm rek la ñu mais d'accord mais c'est important. waaw mais wax leen dëgg. même bu fekkee voilé na sax ay menaces. non menacé wu ma leen dama leen wax dëgg rek. si déedéet monsieur le ministre. fan nga gis menace léegi ñu wax ci leneen s'il vous plaît. léegi fan nga gis menace waaw d'accord léegi ñu wax ci leneen s'il vous plaît. recherche. wax nga léegi ni amul budget. parce que tey li ñuy wax ci problème mu vaccin bi. normalement sa cër la woon. waroon nga ci vraiment am taxawaay bu am solo. ministère de la santé foo ko teg. non mais attends ak jéego yi mu ciy def yëpp. non mais ak jéego yi président def yëpp foo ko teg xam nga maa ngi lay wax recherche yaa ngi may ministre de la santé waa recherche xam naa ni am na ci wàll mais yow tam kenn ëpp la ci wàll. xam nga ci jàngalin santé maa moom ñoo ci yem maa moom ñoo koy bokk di ko liggéey. mais loolu laa lay wax ni monsieur le ministre tey jii bi ñëpp di wax seen ay vaccin di def seen ay recherche Sénégal am na waroon na ci mën a taxaw lu dul di xool ku ko mën a may ak ku ko mën a jox ak ku ko mën a xam nga loolu laa lay wax est-ce que loolu itam yaakaaroo ni lu waroon a mënoon am la. Pape li ngay wax c'est tellement important. monsieur le ministre baal naan ma li ngay wax c'est très important. non c'est très important non damay bëgg nga may ma tontu parce que damay bëgg rek nga may ma tontu Pape. allez-y. xam nga vaccin bi. benn damay rectifier rek après ñëw ci taxawal bi. ok non gouvernement du Sénégal taxawul di ñaan. président dafa ne ministre bi bis bu jot mu wax ko. na Sénégal am démarche boppam pour am vaccin parce que réew adduna bi yëpp ci yooyu tànk lañ nekk tey pour am vaccin ñu ngi wax ak Chine. taxawul di ñaan mais ku ko may mu jël. non coopération bañuñu ko. waaw mais dans le respect. ñun li ñu bëgg ñun ñooy. ci loolu. d'accord en tout cas fu ñu war a taxaw ñu ngi fa taxaw ci fànn yëpp. suñu tànk yëpp la ñuy utiliser. mais taxaw nañu wane ne ñun suñu kàttan mën nañ ko dem. jox na instruction ministère de la santé jox na instruction ministère des finances mi nga xam ne tey mu ngi wut xaalis bu bari 150 milliards ak banque mondiale pour ñu permettre ñu vacciner sénégalais yi ci capacité bi nga xam ne bu ñu ko vacciner day rey feebar bi fii. loolu rek problème la vaccin boobu rek problème la. non vacciner sénégalais yi par force lay nekk wala lan lay demee. non xam nga vaccination bi. xam nga ay wax am na wax yu nga xam ne Pape. ay wax la ba pare non vaccin bi baaxul ba pare te ñëpp di xeex pour am vaccin bi am na fu mu nekk ay nax président yaa ngi vacciné wu ñun yaa ngi vacciné wu bis bu jot ñun yaa ngi ne vaccin yi doyul ñun yaa ngi dépensé ay milliards jël vaccin yi Chine a ngi vacciné maladie bi pratiquement foofu la gën a wàññeeku parce que dañu ne vaccin bi n'a rien à voir ak lii ñuy wax variant non Pape nañu britannique dellu ci leneen beneen aspect bi gën a am importance bi nga wax tey Sénégal ni mu taxawee gis nañ ne tey ci affaire bi tey communauté internationale ku ci nekk sa bopp te gis nañu tey Afrique amagul vaccin pays yi ñuy ëpp doole ñoom ñoo am vaccin am na pays yu nga xam ne dañoo dem ba commander 4 fois li ñu soxla seen population am ñu commandé 3 fois pays développés yi ñun amaguñu sama réflexion fi mu ma jox ma ne parce que dama commencé réflexion depuis un certain bout de temps ci ONG yi ak li ñuy wax société civile fii ci Sénégal mun naa ci wax parce que ànd jëf laa bokkoon te ànd jëf bokk na ci njëkk a créé ONG
parce que dañoo demoon ne ñoom am na yoon bu nga xam ne mën nañ ko def pour wax ak population yi jàppale liggéeyante ñoom plutôt que def beneen façon politique. ñu jël ay nit ñu dem nekk ONG am na lu mu jur ñi ci gën a bëri dellu si waatu ñoo ànd juf dañoo dem nekk ONG am ay partenaires étrangers bu ñu ñëwee sax. d'accord ngapparu la ñuy dëkk. d'accord am xaalis. ok di dawal am na d'ailleurs benn waajur ci gën a rëy laa mel tey. gis naa ko bu nga xam ne day dawal oto bu ngand lay dawal ku ko fa dawal mu yuuxu la mais oto bi muy dawal il faut xam na kan la moom xam na ko parce que xam na oto bi muy dawal bu bees tàq. ci ONG rek comme Mamadou Seye bi nga xam ne. day dugg ci avion dem dikk dellu si bu dellu see ba pare Boubacar waaw Seye Boubacar Seye ci avion yi lay dugg dellu si ba pare tey wax ne moom day défendre intérêt yi ñi nga xam ne ci gaal gi la ñuy mbëkk te ba pare bëgg xas gouvernement bi te moom ni muy duggee ci avion yi di dem gouvernement bi demewuñ noonu. monsieur le ministre loolu ngay wax ci Boubacar Seye. non loolu lay def non bu ñu taxaw. nañu am non yaa ko tudd. waaw non mais nañ après nga posé ma question bu ma paree da ngay bàyyi ba ma paree Pape nga posé ma question ñu dem. léegi tey bu ñu waxee. yow bu ma la posé lii nga. non débat ñoom seen débat xam nga débat bi ñuy indil droit de l'homme tem ñu yuuxu droit de l'homme Afrique ñu wax ba jàppaloo parfois même ak ay ONG internationales yi leen di financer d'ailleurs il faut que ñoom ñu commencer nag di def tamit le bilan seen financement yi ñuy yore mais parce que période bi xam naa ñu ngi préparé wu pour que bu campagne électorale commencé ñu am nu ñu ciy wax parce que ñu bëri ay politiciens la ñu changé. mais il faudra que ñuy def bilan nag parce que mënu ñuy wax politiciens yi dañuy bu politiciens yi bëggee ñu bëgg bu ñu paree ñoo ne politiciens yi def leen bilan parce que population yi di leen jël il faut ñu xal ci affaire boobu benn ñooñu man waroon naa leen dégg ñu wax ci droit de l'homme comme ONG occidentale dañuy ñëw fii sax di porter plainte ay dirigeants di porter plainte ak fële ñoom pourquoi duñu dem porter ji plainte foofu parce que gars yi ñëw bàyyi nañu Afrique teg fële non nañu xoolaat seen bopp xool ne fii Afrique bu ñu bëggee nekk société civile africaine la te tey problème bi Afrique di dund ñoom ñoo war a nekk ci kanam gouvernement bi li mu war a def na ko cela veut dire taxaw wut xaalis pour jënd ni ñëpp mais ñoom ñi nga xam ne dénoncer mooy seen métier nañu taxaw ci dénonciation boobu bu fekkee mën nañ ko parce que dañuy bañ peut-être ñu wax leen ne xaalis bi ñu leen jox fii neen maintenant tey vaccination bi mu bëgg a wax benn affaire ñëpp ay vacciné wu te vaccin bi système solution bi moom tey la amul beneen solution bu ñu gis scientifique yi ñu ngi koy wax débat bi fi am yëpp ñëppay vacciné wu moo tax président ne militaires yi na ngeen préparé wu armée bi na ngeen préparé wu. non loolu organisation la bu nga xam ne pour que affaire bi gën a efficace parce que lu gën a bëri pays yu bëri armée bi moom mooy mettre en place dispositif bi nga xam ne dañuy vacciner parce que nombre de yi ñu war a personnes yi ñu vacciner en temps record il faut logistique bu nga xam ne souvent armée rek moo ko fa am pour mën ci jàpp surtout suñu pays développé suñu pays amul ñu nekkul en développement comme nag ñoom ñoo ciy jàpp normalement war nañ leen fexe de telles conditions mais monsieur le ministre yow pour man sax da ngay encourager recherche. non attendez pour man da nga mais ay non Sénégal li ñu mën a def rek mooy vaccin bi diw am na ko ñu dem jëndi ko mais pourquoi mënuñu mais Afrique la ñu nekk. Sénégal la ñu nekk mënu amul benn gëstu bu ñu mën a def bu ñu mën a génneel. non bàyyil wax loolu waaye bàyyil wax jooju xam nga fi ñu toll nii. mënul nekk kon nga mën ko wax non xam nga boo ñu comparé di wax boo ñu comparé ak pays yu bëri fii Institut Pasteur ay sénégalais lañu IRSF ay sénégalais lañu. mais dañu teg seen vaccin. non. seen projet non vaccin xam nga. dañu teg seen projet vaccin. non vaccin groupe pharmaceutique yi ñoo koy def recherche yi muy def ak procédure yi muy laaj da ngay am expérience mën ko am moyen de recherche yu nga xam ne ñun amaguñ ko. tey ñun li ñu mën ak pays yi ñu méngool mbaa yi ñu ëpp doole li ñu mën mooy ci domaine médicament ñu fexe ba ñun yenn maladies yi. nga xam ne am na médicaments yi ñuy wax générique. ñu xool ñun mën nañ ko mën a defaree. d'accord suñ ko mënul defee na ñun ci fànn boobu lañ dem te président taxaw na ci joxe na ci instruction yu rëy pour que ñu dem ci fànn boobu. de ce point de vue man jàpp naa ne recherche bi ñuy war a def dinañ ko def mais am na recherche yu bëri nag. yi nga xam ne ci médicament déglu ma rek. ci médicament yi ñuy valider am na yu bëri sénégalais yi chercheurs sénégalais yi dañuy bokk ci procédure de validation yi. en partenariat avec d'autres pharmacies non bul ñu xeeb. ci li ñuy def buñ toog ba léegi nga wax recherche bi ñu war a def non sur ce plan là suñu système amoo budget bëgg def recherche non suñu système de santé bu weesoo li ci président effort yi ci président def gis naa benn journal di ci wax ne président effort yi mu def il faut ñu génn ci Covid bi pour ñu mën ko gis
ànduma ak ñoom tout le temps mais tey nee naa ñii au moins sérieux nañu parce que président li mu def investissement yi mu def ci fànn boobu dafa bëri mais nag suñu système de santé ak suñuy laboratoire de recherche dans ce domaine là non bokk nañu ci système de santé yi gën a performant xam nga ko sax parce que gis nga fii y a énormément de ressortissants de grands pays yi nga xam ne ñëw defee médecine Sénégal moo leen gënal donc non bu ñu am tey problème rek ñuy jël di ne affaire bi jaarul yoon non jaar na yoon am na lu nga xam ne dañoo bett ni ñëpp lu ñu bette mais suñu système de résilience ñu ngi ciy taxaw di ci liggéey bu baax a baax. d'accord da nga wax léegi Boubacar Seye nga tudd ko dafay tax ma ñëw ci. waaw man ONG yi laa doon wax. mais ONG yi nga wax. waaw yaa ngi ci gaaruwaale sax koo ni oto bu rëy lay yore. gaaruwaale wu non man non. non kii da nga gaaruwaale parce que tuddoo turam ni nga tuddee Boubacar Seye. non xam nga moom wax na ci man lu dul jeex mën naa wax ci turam parce que lu nekk la ma wax mais après déggatuma ko. bu ma waree remercier mbaa mu baalu ma ak déggatuma ko. mais dama ko gis keroog mu dawal oto bu rëy ma jommi ma ne waa ji moom nii rek du présenter bilan rek mais ma xam ne ONG yi gisaguma fi ONG bu taxaw Sénégal yi ne man de jotoon naa fi xaalis ci seen tur. ci nii def naa ci nii def naa ci nii. mais ñi ngi koy def ñi leen jox xaalis bi la ñuy rendre compte xam nga ni. non ñi nga xam ne ñoo leen jox xaalis déedéet Sénégal joxuñu leen xaalis. non attends mais ci turu Sénégal lañ ko jëlee te ñoom ñoo woote seen bopp ONG fii Sénégal lañ nekk ne dañuy intervenir ci société civile non gouvernemental di wax oui mais amuñu pour rendre compte. non délégation président moo non gouvernemental la mais état bi moo leen jox délégation de pouvoir pour ñu mën a exercer. mais xam nga ni ñi ngi rendre compte ñi ñu war a. non renduñu compte kenn. ñi ñu war a rendre compte ñi leen jox xaalis. non ñi ngi def ñi leen di jox xaalis ñu ngi koy def ak ñoom seen i ambition politique yi ñu mënul réaliser ci terrain bi ñu ñëw taxaw ko baaxal na ba ci kanam tuuti di nga leen dégg ñu gën a bëri nag Covid bi déggoo leen fenn mais bu politique bi demee ba ci kanam di nga leen dégg ñu commencé waat wax ñoom ñëpp mais bu boobaa nag dinañ leen laaj ñoom it lan la ñu defoon ba affaire bi nekkee lu tax ñu noppi woon. d'accord mais Boubacar Seye milliards yi la laaj rek. immigration bi. non xam nga non waxul woon nag xam nga affaire bi. mais loolu jar na coow li jar na dugg kaso ba ay LP di ci am. non dafa wax xam nga ku fen nag. wax lu dul dëgg. waaw wax lu nekk ginnaaw dëgg. buñ la nee li nga wax loolu kenn warul wax ne lu tax ñu koy jàpp dañ koy ne ana say preuve. waaw. xam moom dafa wax Union soviétique dafa wax ne Union européenne jox nañu xaalis. ñu lekk ko Union européenne nee na ko amul loolu amul ñun bu ñu tuumalee mu tuumaal réew mi ba pare teg ci kawam te réew mi te loi yi wax ne li mu wax il faut mu justifier ko mënu ko justifier dafa war a toog fële moom ci boppam nee na moom seen tuw ci woon li jur li mu jur seen tuw ko ci woon mooy affaire bi dafa ni mu yombe ci moom la rek cela veut dire dugg ci avion wàcc. dugaat ci avion wàcc ñëw ne maa ngi defar ñi dem ci mbëkk bi bu ñuy dem doo nekk seen wet bu ñu leen di recevoir fële doo nekk seen wet man gis naa ONG Europe. mais monsieur le ministre ONG européenne yi mais li mu wax dañuy teeru li mu wax président de la république wax na ko. lan la président nee na par exemple milliards yooyu nañ ci enquêté nañu xool fan lan moo ci am. wax na ko non xam nga il a dit c'est-à-dire même propos yi la wax rek. non est-ce que loolu jar na. déedéet président waxul loolu. jar na nit non Pape jar na nit wàcc ci avion. ñu jël ko. yóbbu ko. garde à vue ku def campagne ku jël réew mi déféré mandat de dépôt non ku jël campagne jël taxaw nga ne ay politiciens nga mbaa ONG nga nekk am nga say intérêt yu nga xam ne doo rendre compte kenn ba ne Sénégalais yi ngay liggéey parce que moom dafa ne Sénégalais yi lay liggéeyal du rendre compte fet mu yeewu rek jël di wër dëkk adduna bi ni adduna bi tegoo ngay ne yow il faut nga ne Sénégal réew mu la bu nga xam ne sàcc moo fa am lii moo fa am di yàq deru réew mi ne du ñu protégé wu procureur ne du ko jàpp te procureur bis bu jot ñu ne ko lii da nga ko war a teb non bu ñu wax ne kii waruñu ko def ci lii li mu def la ñuy wax ndax lu baax la am lu baax Pape est-ce que yow di nga bëgg rek nit di yeewu rek di ne sa kër Pape këram nii yow sa kër yaa ko moomal sa bopp bu la neexee nga baale bu la neexee nga bañ a baale. non bàyyil ma pare non xam nga yow exemple bi nga joxe sax. non dama lay wax lii état la dafa laaj liberté d'expression. foofu laa jëm lii état la dafa laaj république dafa laaj démocratie. dama ne yow sa kër bi nga moomal sa bopp nga xam ne mën nga baale. dañ yaa ko moomal sa bopp. ñu la ciy dal di la ci ŋàññ boo fayoo dinañ d'accord mais ku nga xam ne yow dañ laa dénk réew waxuma président ne dañ la dénk. waaw réew. waaw système bi ñu dénk la réew yow mi yow jël. dénk la liberté réew mi aussi. oui liberté réew. dénk la démocratie réew mi aussi. d'accord mais. dénk la démocratie réew mi loolu yëpp ci réew mi la. waaw. yow procureur ñu ne la yow yaay xool ki nga xam ne bu fi defee lu nga xam ne baaxul ci askan wi baaxul ci réew mi kii bu ko defee il faut nga woo ko ne ko lu tax mu def ko bu tuumalee nit. mbaam mu dañ ko nit kooku bu ko neexee mu ñëw porter plainte
bu tuumalee état bi yow procureur il faut nga taxaw nga wax ko waa ji tuumal état bi procureur woo ko ne ko indil say preuve waa ji bu indi woon ay preuve li mu wax dafa wax ne ay milliards a ngi nii ñu ne ko ana say preuve ñun luubal nañu milliards yi ñu ne ko indi say preuve bu indi woon preuve yi ñu ne ko déedéet preuve yi indi nga ko mais bon on va te non indiwul preuve te moom nangu na ne indiwul preuve ay avocat am nangu nañ ne indiwul preuve li dal ci kawam dafa war a dal ci kawam prenons par exemple bi gën a garaaw maa ngi parce que bu nit nekkee ci tolox wax ci moom dafay jafe mais réew mi fu mu toll intérêt réew mi ak gis-gis dafa ciy wax Aminata Lo l'ancienne ministre Aminata Lo. bien sûr dañ ko doon aborder bien sûr. mu yeewu couvre-feu am mu jël oto am ànd ak rakam génn gendarme yi contrôlé ko heure bi mu warul génn amul këyit amul war a génn négocié wul lu dul di saaga di wax ne président Macky moo ko comploté est-ce que président yëgoon na sax day génn moom këram li mu def. kenn waxu ko mais monsieur le ministre jëf jooju waaw est-ce que méngoo na ak ancienne ministre de la République. waaw ci loolu. waaw mu dem ci kaso. non ancienne non monsieur le ministre. man ministre laa te suba damay. ministre laa tey non monsieur le ministre. non vraiment lan moo. xoolal par exemple kon da ngaa bëgg a wax ne dañoo yow Pape déglu wax la. da nga war a wax ne dafa am ku ko defoon keneen. waxuma ñaata la ñu jàpp ci couvre-feu bi. monsieur le ministre. waaw waxuma ñaata la ñu jàpp. waaw mais xoolal par exemple koo xam ni. waaw. nekk na ministre de la République. loolu ban comportement la ko war a jox. ban comportement la ko war a jox. xam nga ba mu nekkee ministre. déglu ma rek rien que mu présenté wu loolu rek. waaw mais est-ce que loolu warul woon mën a tax. mais non xam nga Pape. coow li ci am yëpp yaa ngi ne war na ci am non Pape xam nga yaa ngi wax kaso di ci am kaso. non Pape déglul xam nga boo ne yaa ngi ne ministre. ba ci condamnation nga xam ne li mu ko mën a yàqal kenn mënu ko wax 2 mois ak sursis. Pape xam nga tey sa émission bi nag defe naa lu jafe la mais Pape parce que mel naa fi nu ma war woon mel nu ma dul moon mel tout le temps Pape réew mi bu ñu toogee bay de dafay am ministre di am président di am député di am rajo di am gendarmerie di am police dafa am ay bànqaas yu dëgër yu mu taxaw bànqaas boobu mooy ku ci nekk li ñu ne fii dañ ko tere ñu jooy ay moyens que nit ñi bàyyi loolu suñ ko def ku ci wàcc ñu xool nu ñuy defee yow sa bopp xam nga ne Pape bu fekkee ne dafa génn moom ministre taxaw ne wane ne ministre la yow yaa ngi nii ne nga sa carte professionnelle rek ngay circuler sànq yaa ma ko wax mu ñëw wax ak gendarme yi ne leen man ancien ministre la damaa demoon nii nga defe ne dinañ ko yóbbu foofu yow yaa ngi nii circuler amoo laissez-passer amoo dara mais sa carte professionnelle rek xam nañ ne da nga war a liggéey carte professionnelle lañu autorisé wuñu laissez-passer autorisé wuñu leneen oui d'accord oui mais moom génne na laissez-passer dégg naa xaw ma de mais dégg na génne na laissez-passer bu amul benn foofu te yow xam nga ne boo génnee ñu bàyyi la moom bu waxoon ak ñoom normalement duñ ko jàpp fekkewu ma de mais man sama xam-xam sama xel laa jàpp bu waxoon normal jàpp mais man bu ma nekkee ministre ci réew mu organisé ma am sécurité gendarme yi di ma jàppale policiers yi di ma jàppale ak affaire yooyu fu ma toll dama leen a war a respecter parce que bànqaas fi ñu toog ñëpp Sénégal yëpp nekk seen i kër ak seen i njaboot ñoom ñu nekk ci biti di ñu protéger parce que couvre-feu bi protection la pour population yi dañ leen a war a jox respect bi nga xam ne moom jox nañ ko ay at yu baree bari man ministre la damay jàpp ne dinaa toog bu ma nekkatul ministre parce que ministre confiance su nit dong la. mais ñaanuma yàlla gis sam bopp ba après may am comportement yi nga xam ne damay xeeb. d'accord mais monsieur le ministre non léegi nag. pour ñu ñëw ci affaire boobu sénégalais yi bàyyi leen wax ji ngeen di wax Pape. c'est lan mooy wax. non xam nga buñ dina bëgg a def réew mi réew kumba am ndey kumba amul ndey. ñun ñoo ko bëgg a def. non yéen a ko bëgg a def xam nga lan mooy. réew ñu yoruñu par exemple. non xam nga lan mooy réew. yoon kay ci seen loxo la nekk non xam nga réew yoon kay grand ci seen loxo la nekk. xam nga bu fekkente ni am na ñu bëgg am na ñu ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey. non philosophie xam nga li may wax xam nga lu ma lay wax borom xam-xam yi li ñuy wax réew kumba am ndey ak réew kumba amul ndey foofu laa la bëgg a dikkal mooy réew la bu nga xam ne ku nekkul ci nguur amul dara lu mu def nañ ko baal parce que amul ndey. mooy li ñuy wax rek. ci pouvoir bi mooy li ñuy wax ci pouvoir bi ngeen bokk loolu dañoo jàpp ci pouvoir bi lu la neex ngay def. non ku bokk ci pouvoir bi lu la neex dañoo ne non waxuma la loolu dama ne réew mi nañu bàyyi ku def ci dara rek ñu martyriser la ne la non def na lii fàtte li nga def ñi nekk ci pouvoir lu ñu def bu ñu ko deful sax ñu yuuxu leen wax
mais ñeneen ñi lu ñu def bu ñu leen nee nañu leen jaarale ñu ne leen du tax xam nga loolu mooy réewu kumba am ndey ak kumba amul ndey. kumba am ndey bi dañ ko yërëm tout le temps lu ko neex mu def. kumba amul ndey bi dañ ko yërëm tout le temps lu ko neex mu def kumba am ndey bi lu mu def même bu defee lu baax. d'accord duñ ko reconnaître loolu. moom ngeen di véhiculer. te loolu baaxul ci réew. non monsieur le ministre. non loolu baaxul ci réew. non monsieur le ministre li bon ci réew. waaw mooy justice boo xam ni. kumba am ndey lay doxale ak kumba amul. man yow non Pape. loolu bu ko wax quoi. justice bi nee naa la fii Sénégal yow da ngay yeewu dem dox yi protéger wu c'est parce que système bi marché na quand même Pape bu ñu sànni loolu bu ñu jël affaire bi. fi ñu toll bu ñu ko jël di ko sànni quoi. bàyyi leen di wax suñu justice bi ak affaire boobu. non fii justice bi mu ngi réglé. am na fu ñu toll am na fu réew mi toll. suñu justice foofu la toll te mu ngi ñuy protéger quoi. force de sécurité et de défense yi. nañ leen naw. d'accord bàyyi leen waxu grand place yooyu comme di ñëw di yeewu rek di wax yenn yi. yeewu dóor ne tey wuy man dem naa retraite ba ma fi nekkee baaxoon na. léegi nekkatuma fi maa ngi retraite bëggoon naa leneen nekku fi di wax même di indi ay waxu couleur bëgg ko def ay débat national alors que ay waxu grand place la ak affaire yooyu yu mel noonu yéen ngeen koy ñëw di ko véhiculer ngeen koy véhiculer di ko dawal yooyu baaxul. monsieur le ministre Mary Teuw lan la def. non defuma dara dama. non lan nga bëgg a sërxal affaire de couleur. non moom moo ko fi wax. non couleur yi nga xam ni mais même yow. xanaa war nga ko ñaawlu. war nga ñaawlu par exemple Eiffage. jël ay couleur française def ko fii ci biir réew mi. Pape man am na ku ma waxtaanal démb fu ma waxtaanal démb rouge ku la jege loolu Pape am na ku ma waxtaanal démb ku la jege loolu. waaw mais dafa ne couleur moom moo ma ne couleur yi du couleuru France sax. ah bon waaw. couleur lan la loolu. non yow yaa ma wax ne bleu du bleu blanc rouge couleuru France bleu blanc rouge la fii Sénégal marron du couleur la rek ñun mën na jël approprié wu ko ñun marron beige lañ jël APR mais mën nañu wax ne ku jël marron beige rek APR nga sol fii Sénégal mën nañu wax ne ku yeewu rek sol marron beige couleur APR nga sol Sénégal dañuy sol marron beige depuis longtemps ku sol bleu baxa kenn du wax ne PDS nga. mais monsieur le ministre. couleur yi xam nga ñaata couleur ñoo am ci àdduna xam nga ñaata couleur ñoo am ci bat yooyu ñaas yu ngan yi bariwul bu ñu ne woon ne réew mu nekk da nga am couleur kon couleur yi kenn dootul am couleur yi. c'est-à-dire du couleur drapeau bi. waaw loolu laa la wax. waaw mais couleur yi. couleur fii ñaata affiche c'est-à-dire du couleur drapeau bi muy bleu blanc rouge. mais couleur yi ñaata affiche publicité ñoo fi nekk ci bleu blanc rouge ñaata affiche mbaa ñu nekk marron mbaa ñu nekk bleu rouge. pourquoi waxuñu États-Unis la. mais pourquoi waxuñu États-Unis la. lu mën a xew. lu mën a xew. xam nga man bañu ma débat bi. non xam nga bañu ma débat boobu mu am. waaw damaa ne débat wu grand place la. ah bon waaw débat wu grand place la. débat wu par exemple autoroute bii nga xam ne autoroute péage la askan bi di def seen alal seen ñaq ay sénégalais. waaw drapeau verte wala couleur verte jaune rouge war fa nekk ñu fay gis bleu blanc. non yow mun nga pap sa digganteeg yàlla. waaw sa digganteeg yàlla rek laay wax. may nekk journaliste bi léegi. yow wóor na la que ne ñi koy defar loolu bañ koy defar jëluñu benn couleur rek choisir ko comme ñu koy nit ñi choisir que ne dañoo jël choisir couleur France ne France la ñu boole affaire boobu. monsieur le ministre xam nga lu ma bëgg. non damay laaj. non man waxuma. non Pape da ngay tontu nag tey non parce que boo défendre quelqu'un te nekk fii. monsieur le ministre nee naa la non Pape da ngay nangu rek ne affaire bi waxu grand place la ñu avancé quoi. non nañu wax leneen lu gën a am importance défendre ma ko mais dama bokk gis-gis ak moom ci loolu. ah bon dama bokk ak moom gis-gis ci parce que panneau yi nga xam ne. non da ngay poser question rek moo tax nga wax loolu. non mais dëgg la. déedéet non dama bokk gis-gis ak moom ci loolu monsieur le ministre. parce que bleu blanc rouge mais rafetul sax. non Pape xam nga ki ma wax doo dox France ba gis ko fa. du ma gis France lan ay couleur vert jaune rouge. vert jaune rouge. non doo dox France ba gis ko fa. vert jaune rouge. mais gis nga sunu joueurs yi déglu rek ma wax la. man déglu ma wax la sunu joueurs yi. gis nga bu passé sa consul ba fa nekk. doo dox ba gis ko fa. du ma gis lan. vert jaune rouge. du ma ko gis. jamais. non kon demoo. doo ko gis France non ça dépend ci publicité bi li muy jaay rek. ça dépend ci publicité bi li muy jaay rek te bleu fi ñu toll nii man duñ ko bàyyee kenn sunu bleu duñ ko bàyyee kenn Pape mais man gisuma dama ne loolu du débat. d'accord. waaw ñu avancé ci mais monsieur le ministre. waaw loolu du débat. waaw léegi avancé ci émission bi waaw d'accord mais léegi ñu dikk ci leneen loo xam da ngeen ci wuute yéen ñaara man dama comprendre ma sax parce que dinaa gis ay nit yoo xam ni comprendre ma quoi parce que dama dégg yow nga ni président de la république bu ñu sukkandikoo ci constitution bi mooy premier mandat n'est-ce pas loolu nga wax yaa ngi ko wax ci grand jury ak Babacar Fall. Pape xam nga li ma wax lu am importance. waaw foofu. mooy que ne waxu mandat. non affaire opposition la. non Pape monsieur le ministre li ma wax li ma njëkk a wax mooy ne affaire mandat bi vraiment du suñu préoccupation du fu ñu dem rek wax ci de temps en temps ñu wax ci
te bëgguñu mais dañuy préciser ne loolu du suñu préoccupation. fi ñu toll nii man du ma ci waxaat. loolu du ma ci waxaat parce que liggéey pour président am bilan bi ko Sénégalais yi jox la ñeneen ñi am préoccupation yooyu di ko wax mais man bu doon man la ma bokk sen secrétariat exécutif national APR. di gisanteeg président nekkoon jëwriñu président mun a wax ak président ci ay canaux yu bëri mbaa mun a wax ak ci biir parti bi waxuma président sax mun nga bañ a wax ak parti mais mun ko wax ci parti bi te doo ko wax ci parti bi ba suba nga dem jël presse bi di ko wax bu doon man du ma ko def te xam nga. mais monsieur le ministre. non yow mandat bi wax nga ci sa xalaat nga ni keneen non mais monsieur le ministre. non du ma la wax rek dama waxuma man du ma ci wax dama ne am na ñu nga xam ne bu ma koy wax ci biir parti bi laa koy wax moo tax man mais monsieur le ministre lii ma la wax nii waxoo ko ci biir parti bi RFM nga ko waxee. non xam nga mën nañ la poser benn question nga wax ko pour clore le débat bis boobu damaa wax pour clore le débat dama ko clore pour man dama ko clore. lan nga wax non du ma la ci wax clore naa débat bi. monsieur le ministre non dama ne wax jooju du suñu wax. non xam nga débat boobu dama la wax ne wax jooju du suñu wax ñi koy wax nañ def attention parce que ça peut se retourner contre eux. mais man comprendre non kon déglu woo yow nga wax RFM te FM li la waxal ci lii nga ne dootoo ci wax déggoo li ma wax dootuma ci wax dama ko clôturer le moment venu. yow nga ni président de la république bi mooy premier mandat am na droit def beneen mandat. xam nga loolu boo ko bëggee weddi nga weddi ko. non Pape xam nga ne nga wax naa boo ko bëggee weddi nga weddi ko nañ wax ci leneen. non weddi wu ma koy borom xam-xam ñoo ko weddi. ñu seen xam-xam màcc ci wàllu yoon ñoo ko weddi. doo ma dugal ci débat bi Pape. ñu ci seen xam-xam màcc. ma ne doo ma ci dugal boo bëggee nag débat bi mu jël feneen ma ne. monsieur le ministre man bu ma nekkee. man débat bi yaa ma ci dugal. non dugaluma la yow laa déglu nga wax ci. non wax naa ci ba pare. waaw pare naa ci. non man comprendre ma li nga. non comprendre nga ba de pare naa ci dama laa bett xam naa da nga bëggoon def da nga ko préparé woon muy plan bu question bu ngand bu ñu war a wax bi Pape mbas naa la Pape dañ leen avancé ci beneen. d'accord monsieur le ministre ce procès ak Pape Alé Niang fan la toll. boobu tamit dama lay mbas de. non xam nga depuis 2017 ba léegi ñu 16 ba léegi ñu ngi ma ciy wax. wax naa ci benn yoon. léegi mu ngi def yóbbu naa ko ci justice am na lu mu wax. mais monsieur le ministre yaakaar nga justice rek moo la doy na ci quand même ci tuuma yu toll ni ñu tuuma ci yow. non xam nga mu ngi pendant ci justice. c'est-à-dire li ñu wax ci yow nga xam ni amul est-ce que am na ci ministre bu ñu ko mës a wax. ci jalgati alalu réew mi. non waxoo non Pape nag attends Pape xam nga. dañuy man li ñu ma wax. allez-y. wax nañ ci du ma ci sori. waaw xam nga lu vraiment waxuñu. ay waxu kasaw la li ñu wax. ak wax ji li mu indi loolu wax nañ ci ñu bëri wax nañ ci. ku ci wax loolu xam nga ko yow sa bopp xam nga ko. waxuma ci du ma ci wax. allez-y ba heure bu ma bëggee wax ci nga xam ne jot na ma wax ci. ma wax ci. man nag monsieur yéen nag ñi ci doon wax. waaw nañu continuer di wax. mais comme waxatuñu wax nañu bëggee waxatuñu te xam nañ ne li ñu wax du dëgg. te man xam naa du dëgg te ñi ñoom xam nañ du dëgg wax nañ leen ñi gën a wax nañ leen du dëgg nañu avancé. mais monsieur le ministre du dëgg te am ñuy wax naan non rapport la bu ñu def ci livre rapport. Pape c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo ci am lu ñu ñi ci am lu ñu critiqué rek dañ naan non lii du livre. yaa ma gën a xam li mu mucc. yaa ma gën a xam li mu mucc fi mu mujj yaa ma ko gën a xam bés boo demee ba def ci émission wax ko reprendre chronologie bi ba mu egg. wax lépp ma gis ne sincérité la te wax nga lépp def nga travail journaliste mbaa keneen def na ko wax nekk journaliste bu ma posé question ma tontu ko bu dul loolu du ma la tontu parce que liggéeyu journaliste la li ngay wax ne bind ko wax ko ne lii la déglu. bind ko mën na passé mu nekk ci livre. xam nga vraiment Pape li ma la wax yaa ko gën a xam. livre buñ ko bindee. dinañ ko bind de bu boobaa dinañ ko lire dinañ ko jaay nit ñi dinañ ko jënd. nañu avancé. waaw boobu tamit nañ ko avancé rek. mais monsieur le ministre su question bu ñëw nga mbas. nañ ci avancé non ñaari mais duñu faram fàcce. non ñaar laa la mbasagum. ñaar rek laa la mbasagum yi si des yëpp damay wax ba nga sonn ne ma non li yow rek yaay wax non nañu avancé ci beneen ma waxal la boo ma indilaat ma waxal la dootuma la mbas ci dara. mais monsieur le ministre. non boo indiwaat dootuma la ci mbas Pape.
mooy mandat bi. non nga di doon ci wax non ñaari. mais man yooyu dafa man yooyu nga ma mbas noonu yooyu ci laa bëgg ñu faram fàcce ko. c'est-à-dire ñaar yooyu nga ma bëgg a mbas bu keneen ñëwatee nga posé ko question bi. ci forme bu nga xam ne dinañ wax. d'accord léegi ñu ñëw ci leneen. est-ce que li nga xam ne gis nañ ko Idrissa Seck def ko ci déclaration de patrimoine ñu xëy gis ko dans la presse. en tout cas rafetul. mais rafetul. non rafetul. mais est-ce que dara ci politique raxu ci muy ñi nga xam ni ñoo ko bëgg a am na ñu jàpp. Pape da ngaa gis ne dafa am politique ci la wax ma xam nga parfois nag ñun il faut ñu éclairer ñu wax ma lan nga ci gis ma xool ndax loolu day na sama xel yow lan nga gis ci affaire bi. mooy Idrissa Seck. waaw ñëw na say na ci gouvernement bi ànd ak i nit. dañuy seey ci gouvernement. waaw non def na déclaration de patrimoine. waaw xëy na am na. loolu yoon la am du yoon am na non yoon la. waaw yoon la yow laa koy laaj. non yoon la waaw. non attends yoon la wala du yoon déclaration de patrimoine. non def déclaration de patrimoine yoon la. yow def nga sa déclaration de patrimoine. waaw def naa ko. dégguma. def naa ko. ok alors mais le fait que bosam siiw dans la presse yow sa bos siiwul bosuma sàmba siiwul. waaw mais baaxul nee naa la baaxul loolu baaxul parce que dafay yàq système bi ci boppam parce que ba ñu nee système bi ñëw leen ngeen wax seen patrimoine dañ ci boole ne c'est que dafa war a am confidentialité bu génnee baaxul man nag nee na du ñoom ay journalistes ko génne journalistes yi ko génne tamit kenn il faut ñu xool ndax li ñu génne war nañ ko génneem du ñu génn ndax génnewuñ ko fan lañ ko jëlee c'est sûr que ay journaliste du génne source am bu fekkee source yu baax la mais loolu dina am na ci bëri ñu ciy wax mais man sama position bi ma nekk li may wax duma ko wax ci biti léegi xam nga am na ku ma fi waxoon ne lu muy wax na ko wax ci biti mais yi xamaguma fu mu jóge nu mu demee ñu ngi réfléchir moo tax ma ne la yow parce que journaliste yi rek a ci wax te yéen journalistes yi da ngeen di waxtaan seen biir leer na ma ne am na loo ci xam lu nga xam ne man xawma ko ci moo tax ma bëggoon nga éclairer ma pour mu mën a am benn point de vue bu may defar mais li ma mën a wax tey mooy moom mu def déclaration de patrimoine am lu normal la que ñu génne déclaration de patrimoine non c'est condamnable. waaw d'accord mais OFNAC am nañ ay kilifa. waaw OFNAC. waaw am nañ ay kilifa. waaw bu nekkul OFNAC mën na nekk ay kilifa OFNAC. non damaa bëgg nga wax ma Pape xam nga affaire bi yow journaliste nga doog a. non mais monsieur xam nga politicien dina jël ay gants. waaw yow Pape nag yow doon na woon jël gants. loolu moom mooy ce que ce ADN. léegi ADN émission bi. doo jëli gants. d'accord bu fekkee ne yaa ngi jël gants mooy que ne man sama bopp damaa war a bàyyi wax ji. comme que yow Pape yaa ngi jëli gants. monsieur le ministre mooy man damaa war a bàyyi wax jooju. monsieur le ministre non nañu bàyyi Pape comme yow da ngay jël gants OFNAC dañu am ay kilifa. ma ne OFNAC dañu am ay kilifa. kan OFNAC bu ñu waxee ne du ñoom. seen ay kilifa aussi war nañ ci wax. kan non seen ay kilifa c'est l'État. oui mais état bi ku la wax ni waxu ci ak jëfu ci da ngaa defe ne état bi ak journaliste ñoo bokk jëfkaay ñoo bokk ni ñuy liggéey yéenay wax xam nga tey wax la yow yaa ci war a wax. ay journaliste ci wax yow est-ce que journaliste yi ñu wax am na fu ñu ko teg est-ce que ñoom waroon nañ ko def yow journaliste bi bind loolu est-ce que waroon na ko def te mu xam ne li mu bind c'est confidentiel est-ce que yow waroon na ko def. da ngay noppi parce que doo attaquer sa confrère journaliste. d'accord léegi donc bàyyil wax jooju quoi. d'accord mais monsieur le ministre man su ma neexee ma bañ ci wax. non ndegam yaa bañ a wax ci troisième mandat bi te nga waxoon ci ndegam yow yaa bañ. Pape loolu du sa ADN. non man loolu du sa ADN yow sa ADN. mooy doo ragal dara. d'accord man nag tey gis naa ne am na loo ragal. léegi monsieur le ministre. waaw ñaar ba ñetti question ñu wax ko ci njum. njum bari na fa ñi nga xam ni ñoo nekk ci mbayu ceeb bi. ak tamaate am nañ ci ay jafe-jafe. waaw am nañ ci ay jafe-jafe nee nañu am na xaalis boo xam ni dañ ko ameeloon yenn banques yi ak yooyu te jural na leen ay jafe-jafe lan moo ci xew ak lan nga ci mën a wax ci loolu. waaw xam nga njum maa ngi nuyu waa njum comme yaa leen fendi il faut ma beral leen loxo. nuyu leen. sangal leen parce que njum dañ ma teral. xam nga Pape nit ñi dañu defe ne man njum falaa juddoo man Thiès laa juddoo falaa màggee ba may dem njum am naa ñeent fukki at. ma ñëw ci diir bu gàtt ñu def ma premier adjoint au maire après ñu jox ma maire bi parce que sama papa ak sama yaay foofu lañ cosaanoo sama papa moo fa jëndee mais sama yaay sax Thiès la juddoo. donc bu ñu waxee njum day am lu muy indi ci man. maa ngi leen di nuyu di leen sant. maintenant bu weesoo loolu. mais géej nga fa. non géej ma njub waaye Pape. géej depuis deuxième vague bi ak léegi est-ce que. non Pape géej ma njub waaye bu ma wax ni géej naa njum dinaa jël ay mesures barrières nag. du man sax lay protéger population yi lay protéger foofu parce que bu ñu ñëwee
ñëpp dañuy ñëw ci kër gi bu ñu ñëwee affaire boobu dañ koy protéger moo tax bu ñuy dem dañuy ñëw rek nuyu li ñu war a nuyu jaalee dem suñu yoon. parce que loolu la te dañoo war a joxe exemple mais gëjuma fa. toolu Njumbi aménagement la bu nga xam ne SAED moo ko fi defoon. mu ngi commencé yàgg nag. dans les années 90 lañ ko fi nekkoon aménage bi mu ngi commencé màggat donc il faut ñu defaraat ko ñu ngi ci waxtaan ak ministre bi parce que aménagement bu gën a ngan la dans le département de Podor. defe naa dinañ ko réaménage waat mais xam nga foofu culture urbaine bi culture encadrée la ba pare communautaire la. am na benn période bu nga xam ne ñëpp ci la ñu bokkoon mais tey am nay exploitation privée yu nga xam ne mu ngi jaar yoon bu baax. mais exploitation bi ñu bokk ak organisation yi ni ñu demee dafa am mu jaarewul yoon. problème boobu man maa ngi ciy wax ak ñoom wax naa leen ci ne leen man offrir naa leen sama service. bu fekkee bëgg nañu ñu dem ñu xool organisation bi koy permettre mais loolu man sama kàttan la ak ñoom. mais loolu mooy régler problème dégg nga non li may wax du xam nga discussion la foofu. waaw samay population la wax ak samay mbokk. waaw xam nga linge sale se lave en famille. leneen li dañuy ànd ma ak ñoom wuti ko ci fi ñu ko demandé SAED directeur général SAED mu ngi ciy taxaw ministre de l' agriculture mu ngi ciy taxaw parce que exploitation bu mag la te lu muy dundal ay villages yu bari la. donc man am na lu ma leen offrir. mais du loolu rek mooy régler problème bi nañ toog wax ñoom loolu mën na leen nañu organiser wu comme ñëpp ko bokk nañu démocratiser. ñuy def bilan chaque année xool bu marché wul dem mais dafa am ñi nga xam ne ñu nga fa depuis boobu longtemps boobu ba léegi chaque année tous les 2 ans dañuy wax ne ñëw man at bu jot day am ñu ñëw ci man ne ma béy naa amuñu dara fayal ma. ba ñu dem ba tey dañoo amay bor yu rëy. am na ci par exemple. mais loolu seen problème la loolu seen ay doléances union bi structuration beeg ni warul am bor. warul am bor. d'accord dem na ba am bor ñoom boo leen laajee ñu ne la ñoom dañ doon sauver dañoo bëggoon sauver dafa bloqué woon ñu bëgg a sauver moo tax ñu wut bor. d'accord am na yeneen ak yeneen lépp jaarul yoon daal. d'accord mais nañ ci waxtaan bàyyi ñu waxtaan ci suñu biir. d'accord mais monsieur le ministre. xaw ma woon ne di nga dem ba ñum. pour seet lii mais njum boo fa demee di nga wax leneen lu dul ay problème rek am na yeneen njum tamit boo fa demee wax ak waa njum am na lu bëri lu ñu fa def lu baax de. am na ci sax ku ma ni am na sax ku ma ci ne Pape laajal ma le ministre parce que maire bi depuis mu ñëw fa ba léegi bureau maire ba fa nekkoon moom du fa dugg. Amadou Kane bi nga xam ne moom nga fa remplacé doo ñëwee ci yeneen bureau yi ngay nekk doo fa dugg wala nga recevoir ci yenn salle yi ak loolu. mu ne bureau maire bi. waaw defoo ko sa bureau ko yow. non bàyyi nañu bàyyi wax jooju loolu amul. non loolu amul xam nga loolu du man lañ koy wax kat. ki ma fa remplace sama frère la sama ñoo bokk en politique bokkuñu damay dem këram mu ngi may déglu leer na mu ne mu ngi may déglu parce que bu déggee damay jaar damay baax dañuy politique mais dañuy waxtaan. dañuy jàppalante damay dem këram. mu dugal ma néegam. dugal ma salon jox ma lekk jox ma naan pareil day ñëw sama kër non yooyu ay waxu yàq la. ok mais am na lu ci am. non amul ci bureau ba. non déedéet xalaatu ko def ci bureau ba parce que moom avant muy ñëw maire dafa fekk maire. ba mu dellu see tamit xalaatu ko def. d'accord merci beaucoup monsieur le ministre ma bàyyi leen nga def message mais message bi nga defal ma ci aussi bilan bi nga xam ni wax nga ni am na solo pour Ndioum. non da nga may poser question ma wax la du ma fi def bilan wu Ndioum taxaw rek di tarara. non mais monsieur le ministre. yow yaa ma wax da nga waroon préparer d'accord léegi da nga waroon préparer wax nga da nga waroon préparer léegi monsieur le ministre. non boo bëggee. d'accord ñoom Ndioum naa waa Ndioum moom xam nañu. waaw. foogoon naa ni da nga ciy sawar. non boo ci sawarul rek loolu taxaw fii ci rajo bi di wax ak waa Ndioum ne def naa lii non du ma ci sawar. d'accord parce que lu ma leen defal rek xem naa ko. d'accord waaw monsieur le ministre maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. di la bàyyi bu fekkee am nga message. message bi may wax c'est à la communauté bi universitaire bi laay wax. message bi mooy am nañu système bu nga xam ne ñoom xam nañ ko man xam nañ am na lu bëri lu ñu war a mottali. am na lu bëri lu ñu war a defaraat. mais suñu système baax na. système bu nga xam ne ci ñaari at mu doubler nombre d'étudiants yi mu doon recevoir. loolu am nañu capacité yu bëri. système bu nga xam ne ci condition yu xaw a difficile amuñu fonctionnement ñu ngi liggéey di amay résultats ñooñu am nañuy capacité mais nañu xam ne système bi Sénégal la ko moom.
étudiants yi ñu xam ne ñoom moomuñu seen bopp dañ leen fi teg Sénégal mooy investir ay xaalis bu bare ay milliards et milliards pour former ces cadres de demain moment yi nga xam ne ci réew yu bëri loolu bàyyi nañ ko am nañu benn président bu nga xam ne mu ngi investir lu bëri am na man maa ngi à disposition waxtaan ak ñoom ci lépp mais ci principe bi nga xam ne il faut ñu trouver benn système bu nga xam ne il faut ñu rendre suñu système beaucoup plus performant mun rester le système bu nga xam ne tey Afrique francophone dañ ñuy naw li ñu tuddee la ëpp du système d'enseignement supérieur francophone de l'Afrique dañ ko war a gën a dëgëral am nañu capacité yooyu revendiquer ak étudiant la ñu xam mais revendiquer xool ndax mën na nekk lu ñu mën a nekk bu ñu amee ñu def mais na dagg non nañu bàyyi loolu les conditions d'un dialogue sont là enseignants yi dañuy dialoguer ak ñoom man dinaa dialoguer ak ñoom personnel ATOS bi dañuy dialoguer ak ñoom non nañu liggéey pour suñu système dem am nañuy capacité yi le président Macky est prêt à nous accompagner mais nañ def les efforts qu'il faut loolu laa leen bëgg a wax